troisième mandat. Voilà muy programme bu nga xam ne ñoom waxoon nañu dañu koy lancer parce que maw les listes ñu ngi dem seen i campagne pour les législatives ñoom it waxoon nañu dañuy battre campagne. battre campagne ñëpp di laaj ne soit dañuy battre campagne ci législative yi ñu xam kan la ñuy jàppale. wala ñu battre campagne ci beneen façon et apparemment ci beneen façon la ñu demee ci campagne bi maanaam non au troisième mandat wala troisième candidature bu président Macky Sall. alors Guèye l'original bu fekkee mi ngi ci ligne bi mën nañ jokkoo ak moom Guèye l'original voilà nekkagul en ligne ba léegi Mame Sidi bu fekkee jàppandi na rek ñu jéem a jokkoo ak moom même également Babacar Justin bu nga xam ne mi ngi nekk seen pôle communication voilà ñu ngi si sànq ñu ngi si échangé mu ñu xam ne tey jii la ñu fas yéene door li nga xam ne moom mooy seen campagne alors buñ ko dooree fan la ñu koy dooree déjà loolu question lay doon lan la ñu fas yéene def comme programme ndax ay meeting la visite de proximité caravane comme yeneen législative yi ak lu waral tamit ñu fas yéene toog xaar ba moment campagne bi nga xam ne législative la ñu ne ñu bëgg a tàmbali seen campagne est-ce que chevauchement du am ci bopp askan wi est-ce que jaxasoo du am ci bopp askan wi peut-être ñoom voilà Guèye l'original Yacine mi ngi am. waaw Guèye l'original. waaw alors maa ngi leen di nuyu. na nga def. ça va ñu sant bu baax ñu sant. très bien Guèye l'original amaana peut-être déglu nga léegi nii suñuy question yi nga xamante ni du ñun ñi rek ñooy posé wu la question mais également ñi nga xam ne ñu ñuy déglu di ñu seetaan bëggoon xam ana lan moo tax tey jii ngeen bëgg a démarrer une campagne contre justement le troisième mandat peut-être du président Macky Sall en pleine campagne législative. Mais on l'avait promis aux Sénégalais et on avait dit qu'on serait les absents le plus présents. Et que aujourd'hui tey injustice bi ñu teg ñëpp gis nañ ko muy xañ ñu ñun suñu liste ci loo xam ne teguñu ko fenn on avait promis que inchallah nous allons battre campagne et tey aujourd'hui la philosophie c'est un terme non au troisième mandat donc tey la ñuy commencer dérouler suñu programme constitué de caravanes et de proximité dans différents secteurs du Sénégal. donc mën nga dellu si waat ci différents secteurs yooyu noonu ana lan moo tax ngeen ciblé yenn localités yi la. waaw xam nga aussi électorat bi dafa am foo xam ne fa la concentré wu donc foofu la ñu gën a choisir pour que quand même parce que lii des ci campagne bi bëriwul mais tey on va se concentrer sur des zones yoo xam ne vraiment seen potentiel électoral dafa am doole donc soo leen ma ko permettre rek ñu lire un peu le programme oui très rapidement donc lundi tey la ñuy démarrer avec caravane à Dakar ak ay proximité donc arsenal bi yëpp dina génn muy t-shirt di Lacoste avec des flyers aussi donc le mardi inchallah 19 dina nekk département de Pikine Guédiawaye toujours avec des caravanes et des proximités le mercredi 20 département de Keur Massar et de Rufisque le 21 jeudi nous serons à Thiès et à Mbour le vendredi 22 inchallah nous serons à Bambey et à Diourbel le samedi 25 à Saint-Louis Louga Kébémer et Thiès le dimanche 24, nous serons à Touba. Le lundi 25, nous serons dans le département de Mbacké. Le mardi 26, à Koupentoum, Kaolack, Toubacouta et Sokone. Le mercredi 27, nous serons au département de Tivaouane. Le jeudi 20 et le vendredi 21, dañuy ñëwaat Dakar la ñuy nekk ñaari fan yooyu parce que ñëpp xam nañ ne poids électoral bi gën a rëy Dakar la. Très bien. Donc nous allons faire inchallah ci localité yooyu ak caravane yu am doole. ak aussi ay proximité avec des flyers pour wane li nga xam ne jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yaa ngi koy dund. te loolu buñ ci naree dem ci troisième mandat loolu dafay indi loo xam ne kenn mënu ko dund ci Sénégal parce que nit ñi lot nañ nit ñi sonn nañ vraiment. Très bien sur tous les plans nag. Très bien alors peut-être Mame Mbaye voilà Guèye ñu gis ne kon instant bi yéen a ngi fas yéene wàcc pour def campagne contre un troisième mandat mais également ñu gis ne di ngeen daje ci terrain bi ñoo xam ne ni li leen tax a jóg moo di ay campagne législative est-ce que dans di confusion ci bopp askan wi waaw dégguma bu baax Mame Mbaye question bi. ma ne moment bi ngeen tànn ngir def seen campagne pour contre un troisième mandat am nañu ay liste yu nekk ci terrain bi également ñoom it di battre campagne ci législative yi est-ce que njort ngeen ne seen message dina passer ni mu war a passer wala confusion mën na am. non pas de confusion parce que ñun sunu li ñuy wax lu spécifique la. donc li ñuy wax ça concerne surtout parce que tey blocage la ñu war a def au niveau du troisième mandat bu ñu ko amee tey une majorité. de l'opposition dans l'hémicycle rek donc état bi Macky Sall du xalaat def troisième mandat. alors am benn jaxasoo
parce que avec benn style bu bees la comme duñ ko tàmm di def ñëpp xam nañ ne bu gëm sa bopp génnee di def caravane incha allah ñëpp dinañ gisal seen bopp. je crois que amul confusion parce que aussi ku nekk ak sa yoon. ñun tey nii la ñu mën a wane Sénégalais yi que tey dañuy bokk ci élection yi. bien que seppi nañ ci. et loolu tey Sénégalais yi dinañ ko découvrir à travers ces différents lieux yoo xam ne. alors waa gëm sa bopp dañuy dem ci campagne bi justement pour peut-être la victoire de l'opposition mën nañu wax loolu. mais c'est ça aujourd'hui nous voulons barrer la route à ce régime-là. pour que tey jii du xalaat sax ay troisième mandat du ko mën a am. et loolu première étape mooy tey ñu jël majorité à l'Assemblée nationale avec l'opposition sénégalaise. alors de l'opposition mais malheureusement on nous a calé ci loo xam ne teguñu ko fenn. voilà en parlant de campagne législative gis nañ fu mu nekk nii violence bi commencé na invité wu ci li nga xam ne moom mooy campagne bi récemment nee nañu à Thiès sax Babacar Diop mais également Sédhiou gis nañ la fa xew ba jàngat nga ciy def violence bi ñu ne meeku déjà ci campagne bi. mais jàngat bi ñuy wax rek mooy que tey mënul ñàkk mais ñu mën ko éviter ñun li ñuy prôné mooy tout le temps rek mooy daal li ñuy prôné mooy avoir cet esprit républicain. li ñuy prôné mooy la paix parce que en réalité li war a daw ce sont les programmes ce sont les idées mais pas la violence mooy arme faible bi te tey jii gëm nañ ne tey ku ne gëm sa bopp rek tu es un homme fort. ku ne gëm sa bopp rek ay nit yu am doole la yu am gëm seen bopp. donc violence mënu fi am nous le condamnons et nous lançons cet appel quand même aux acteurs politiques parce que la violence du indi dara au contraire dafay yàq du régler dara. je crois que tey jii lii war a am rek mooy un discours boo xam ne Sénégal dina dugg seen nopp pour que tey jii ñu am assemblée nationale bi nga xam ne depuis indépendance ñu ngi koy wër. mooy assemblée nationale boo xam ne day teewal askan wi di xeexal askan wi pour que Sénégal dem kanam. alors merci beaucoup Guèye l'original ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. liggéey di leen encourager di leen féliciter. merci ñëpp maa ngi leen di équipe yëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant. merci beaucoup très cher Guèye l'original encore une fois di membre ci grande coalition bu gëm sa bopp ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax merci pour l'intervention aywa ñu jàll xëy na ci revue des titres yi moom day xam ne ni 7h moo jot passé de 51 minutes ba tey vous êtes en direct sur Zik FM ak Sen TV n'est-ce pas. voilà sama mbokki moo li laay njëkk nuyu nag parce que ñoom ci boppam dañoo donc suñuy inconditionnel nekk biir géej à chaque fois ñu ñuy suivre ñu jot seen i message kontaan nañu ci yéen bu baax ñi nekk ci gargot yi transport en commun yi ñi nekk ci bureau yi seen i kër et puis ñi nga xam ne ñoo ngi ci caravane yi sax di préparer caravane ñu la ñuy suivre fajar gu jot kontaan nañu si yéen sa Pekes Djibi Mbaye l'incontournable Djibi Mbaye l'ancien maire bu Pekes ñu koy nuyu bu baax ndax fajar gu jot dafay nekk rendez-vous ak tonton Kayré de la diaspora mu ngi woon Sénégal je ne sais pas ndax dellu moom it suñuy inconditionnel bokk ñu koy door ak yéen kaayu groupe des médias tribune dafa ñëw ci la nga xam ne moo xew sa Thiès ak docteur Babacar Diop mi nga xam ne nee nañu dañu vandaliser li nga xam ne moom mooy ab otoom caxatee ko toj verre yi jot nañu ko gaañ nag moom docteur Babacar Diop ka mu joxoñ baaraam moom nee na du kenn ku dul ay Ousmane Sonko donc ñoom seen biir entre coalition Yewwi Askan Wi d'après ni mu waxee dañ doon ñëw pour teeru caravane bu Ousmane Sonko en tout cas coow li salafam mu nekk ab affrontement bu nga xam ne nii moom nag kam sa joxoñ baaraam moo di garde rapproché yu Ousmane Sonko déposé na plainte bu commissariat central bu Thiès moom docteur Babacar Diop quand Yewwi nag nee nañu wax fa dëgg neex yàlla soxlawu sax ñu si andi ay leeral parce que kàddu yooyu moom andi pare ñoom dañoo jàpp ne aajawul tontu aajawul mu leen di tardeel ci ay détails donc ñoom dañ ko fën en tout cas yéenekaay bi foofu la dikk le camp de Yewwi juge inopportun donc d'apporter des précisions ñu ñëw ba tey Yewwi faible mobilisation la ñu wax ne moom la Barthélémy Dias HLM la lay chafal ma koy nuyu bu baax bu ko fem voilà nee nañu waa Yewwi nag foofu seen mobilisation bi dafa dëgg neex yàlla dafa fa néew doole yi lool est-ce que du waa HLM dañu wan ginnaaw baax yéenekaay bi moo samp laaj bi en tout cas point d'interrogation la ko def entre caravane tournée visite de proximité jàppale ne kon waa gëm sa bopp sànq déglu ngeen ba ma duggee l'original bu gëm sa bopp chargé des élections moom ci boppam nee nañu nag seen campagne bi du lenn lu dul président Macky Sall bañ a am troisième mandat NTM non au troisième mandat donc waa gëm sa bopp ci campagne boobu la ñuy dox sànq Mamadou Gueye l'original revenir un peu ci gox yi nga xam ne foofu la ñu fas yéene dem le griot de Macky Sall perd du terrain nee nañu Farba Ngom dafa mel ni kon ku tàmbalee ñàkk dooleem ca fiefam
en tout cas boo demee ba ñàkk doole si sa base da lay wane foofu moom sa toogaay ba dëgëratul. en tout cas yéenekaay bi foofu la dikk nee nañ Farba Ngom wax fa dëgg neex yàlla dafa tàmbalee ñàkk doole ci base am ci fiefam ndax yenn frasque yenn détails yi nga xam ne ñu ngi ko ciy dégg yéenekaay bi dikk na ci Babacar Mbaye Ngaraaf ba tey ci tribune yéenekaay nee nañ Guédiawaye accaparement des terres détournement d'objectif du déclassement wàllu suuf Guédiawaye nee na nag moom Babacar Mbaye Ngaraaf képp ku képp nga ca dee boo nga waajal duñ la bàyyi noonu alors ñu waxtaane consciente des enjeux de l'heure le oui de la jeunesse par ëttu ndaw yi en tout cas ñoom it noonu la ñu taxawee ci li nga xam ne moom mooy législative yi ñu jàll ci direct news maître Abdoulaye Wade sera bientôt kay yàggatul dara si direct news muy waxtaan wu yaatu mu sekk ak Lamine Thiam mandataire bu coalition wàllu bàyyi war a Wade Sarr maamu Gallo Tall donc maam Diarra Fam ñoom ñëpp jàppale ne kon bie boo Tons Daouda Niang bu Tëngéej manees nañu wax ne bie boo waajal takk nañu ñu ngi tàmbalee fomp bale nettoyer fas kéene teeru alkaali Massamba borom jam ya sa gànjool maître Abdoulaye Wade voilà borom autoroute à péage ndikk Coro Sarr maa ne Coro Sarr ñu koy xaarandi dinañ ko ci gis nag waaw Abdoulaye Wade am Sénégalais bi ñoo Abdoulaye dañuy kontaan loolu de am na voilà borom autoroute à péage bi ak ñoom seen Abdoulaye Wade nee nañu bu sukkandikoo ci la mandataire bu coalition wàllu nee nañ Abdoulaye Wade yàggatul dara dana ñëw parti démocratique sénégalais nag nee na wax fa dëgg neex yàlla wàllum démocratie si lay dox te moom ci boppam moo ko saxal ci bopp askan wi ba tey bu ñu desee si direct news ak naka Lamine Thiam nee na nag accord wàllu Yewwi ne vient pas des responsables au plus haut niveau ce sont les populations nee na askan wi ci boppam ñoom ñoo laajoon lëkkaloo gi dox ci diggante coalition diggante Yewwi ak wàllu wax nañ ko te nee nag lépp lu nga xam ne moo xew jamono ji ci li nga xam ne moom mooy ci biir wàllu ak ci campagne bi bee boo ñu xam ne dara ump ci Karim Meïssa Wade ba nga xam ne exil la ne moom ba mu gànnaaw yi ba léegi ñëw. mais dara ump ko daal. neen dara ump ko moom de toute façon dara mësu ko ump ndax lépp via WhatsApp la. ak li nga xam ne moom mooy par SMS la. est-ce que mi ngi ci groupe yi ba liggéey. est-ce que retiré wu ñu ko ci groupe WhatsApp bi wala moom mooy administrateur. Karim Meïssa Wade bu fekkee yaay. l'absent le plus présent. bu fekkee yaay administrateur groupe bi di nga jékki-jékki retiré sa bopp. l'administrateur s'est retiré du groupe en tout cas ñoom nag nee nañu administrateur groupe bi ba léegi nag lépp lu xew ci groupe bi mu ngi koy yëg mu ngi koy xam te nag dara rëccu dara ump ko ci Lamine Thiam moom moo ko xamle Bougane Gueye Dany ba tey nee nañu nag dugg na tey jii la fas kéenee door li nga xam ne moom mooy campagne am du lenn lu dul bañ fii ci réewum Sénégal yéenekaay bi dikk na ci ñu jàll ci li nga xam ne rek moo di Dakar Times parce que bu ñuy wax campagne nag wax fa dëgg neex yàlla dañuy xaar ci liste yi ñoom Abdourahmane Diouf dañuy xaar si ñoom moo di ñu wane seen programme ñoom ba ki nga xam ne moom mooy Pape Diop mais ñoom Ousmane Sonko ñoom Mimi Aminata Touré li ñuy xaar si ñoom Pape Djibril Fall mooy ñu wàcc dem fekk ci askan wi jox leen seen programme am na ñu koy def nag si ñoom waaye nee nañu nag fu mu nekk ni ñu si bëri defante sagante tamante dëmb xeex loolu la ñu jiital te loolu du programme bi mooy da ngay fekk ji askan wi wax leen ne bés bu ma demee assemblée nationale lii laa leen fay waxal nii laan fay teewalee nii lañ fës kee ne taxawee loi yi dañu koy xeex lii dañu koy dëggal en tout cas yéen kaay bi sortez vos programmes parce que luy jot nag jot na gannaaw dee L'As quotidien dafa ñëw ci campagne bi législative yi la campagne s'emballe Marème Faye Sall dafa mel dafay prêter main forte à Amadou Ba ak Alioune Ndoye fii ci daanu Ndakaaru dafa mel ni kon ajaratu Marème Faye Sall moom mi ngi def campagne am ci suuf ak façon am voilà presque ne jàppale Amadou Ba ak Alioune Ndoye ndax nag Alioune Ndoye bu ñu fàtte ne fii ci daanu Ndakaaru Alioune Ndoye Barthélémy Dias ñoom ñaar ñoo bokkoon seen parti socialiste ak Bamba Fall donc ñetti doomi pendanaar yi bokkoon seen kër maam di parti socialiste tey ñoo fës kee ne defante ci Dakaaru Ndiaye Dakaaru Ndiaye donc Barthélémy Dias ak ki nga xam ne moom mooy Bamba Fall ak ki nga xam ne moom mooy Alioune Ndoye njabootu socialiste gi tey jii ñetti doomu pendanaar ñooy defante fii ci diwaanu Dakar en tout cas jàppale ne Guy Marius Sagna aux forces de l'ordre je défendrai la révalorisation de vos indemnités moom wax na programme Guy Marius Sagna nee na bés bu demee assemblée nationale yéen force dana leen taxaw foofu ba ngeen seen indemnité yi gën a am doole. c'est bien c'est comme ça loolu la ñu soxla dem fekk jaskan wi ne leen bu ñu demee assemblée nationale lii la ñu soxla. mais pas saagante tamante ndëmb waaye nag yéen kaay bi li ma si gën a intéressé mooy borom bëbbal bu metti bi soxna si
boo xoolee photo yi moom ngay gis dafa boobale ba dox gis nga mi genre gi mooy ñi nga xam ne dañuy toog ci caravane yi lekk nu naanunu peut-être tissu bañ leen ca jox ak junni bañ leen jox moo tax ñu fas yéene accomplir seen mission topp wax ba am ay laasi gémmiñ mooy weex yooyu nekk ci cati gémmiñ yi ŋaam yi yéen a gis nga kii ak gàndam boobaleen bi dalay wane sonn na te bu waa yeewi ootee ma nga ca nga demaat fekk waa bennoo ma nga ca Pape Djibril Fall def caravane ma nga ca seen traite la de. moom nañ ko assuré. waaw indemnité bi daal indemnité de déplacement. indemnité de déplacement bi na duun. marchandise bañ leen di jox yooyu yëpp na duun en tout cas yéenekaay bi dikk na ci damay tooñ parce que moom xam naa ne quotidien bi ne la Mame Mbaye mën na tooñ trop damay tooñ rek. voilà mais souvent noonu lay demee ñu waxtaanee ba tey ci nga xam ne moom mooy campagne bi ak nag wàccim kaamil ñaan gi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké al Mountakha sàkku wi lépp nag ngir ak jàmm daa di am fii ci réewum Sénégal lii tamit soxla nañu ko maanaam ak jàmm am fii ci réewum Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar législative yi ak nag xam ne Pape Diop yëkkati ne ko mieux incarner la fonction de représentation moom au moins di nga gis ne mi ngi wax li nga xam ne peut-être ci programme am la bokk moom Pape Diop yéenekaay bi dikk na si Bougane Gueye Dany déploie le NTM man nag bindum alxuraan gi xaw ma arabe bi mu ci def nii Bougane Gueye Dany waroon dama ko fàtte la Gueye l'original waaw bindum alxuraan gi daal waaw mënoon naa ko laaj na Bougane Gueye Dany non wala kon moom àlluwam diis na non loolu kii nga koy laaj Bougane moom waroon naa ko laaj nag bu fekkee yaa ngi ñuy suivre mën nga ma message loolu lu muy signifier lii ma xam naa taluñu instant bi dafa sonn ndax dafay préparer campagne am fu mu nekk nii ñu ngi nekk di fomp ak def plein c'est lii nag nga bind nii arabe nii muy jëm nii dem gauche xaw ma droite dem gauche après mënoon nga ñu ko jéem a expliquer ñu xam ni lu muy signifier ñu jàll ba tey ci Ousmane Sonko ci réew mi campagne législative yi Babacar Diop def na plainte garde rapprochée bu Ousmane Sonko yéen kaay bi ñëw na si ak nag mbooloo mu takku mi nga xam ne ñoom ñoo teeru Aminata Touré délégation Aminata Touré sa Tamba ànd seex le ministre Sidiki Kaba wàllu Sénégal mi ngi dénoncé CNRA goo fay nag fekk ji na waa Bennoo Sonko ak nag RTS ñoom ñaan daal dafa mel ni ko neexul bu doon sëy ñu ne sëy ba tas na ndax micro RTS ba nga Sonko da koo seet ma puusal leen ma ko nële en tout cas journalistes yi bari am na ñu ko si ñu koy déplorer en tout cas Sonko ak nag RTS ndekete seen diggante am na la ca nekk ci biir yéenekaay bi dikk na ci maître Amadou Diallo bu Amnesty International nee na nag wàllum lieu de détention et de manifestation yi recensé nañu 51 morts diggante ñi nekk ci détention yi ak ci manifestation ñi nga xam ne ñoo ciy faatu maître yéenekaay bi dikk naa ca maître kii nga xam ne mooy Lamine Thiam la mu wax ci alkali Massamba yéen dikk nañ ci ñu jàll ci Vox Populi Babacar Diop après son agression nee na moom ci boppam bu fekkoon andi na ay garde rapproché comme Ousmane Sonko du ñu def wala seen délégation du ñu def dina am deret dina fa tuuru te Thiès mais ñoom entre Yewwi la donc nee na bu fekkoon ñoom ñu def moom la deret dina fa tuuru si j'étais sorti avec ma sécurité moom Babacar Diop loolu la wax en tout cas biir Yewwi Askan Wi la ñoom mi neen Cheikh Oumar Anne Abdoulaye Daouda Diallo wane nañu seen doole ci campagne bi Aminata Touré sa Tambacounda mbégte la fa wane ndax nag gis nañ nanu ko teeroo ak mbooloo mu sakkan moom nag Ousmane Sonko joxe na signal bu fort tàmbali na boppam ndax nee na cohabitation bés bu amee sa assemblée nationale en tout cas du moom mooy nekk premier ministre Macky Sall moom nee na leer bu fekkee da nga yaakaar yow nee na président Macky Sall bu fekkee da nga yaakaar man ma nekk sa premier ministre bi feneen te xam ne cohabitation bu amee man duma ma sa doon sa premier ministre xalaatu ko ci kaw nee na géntu ko sax toogul sax di xelam di ci nekk wala xel mi di bay romb noonu si boor boobu noonu xel xalaatu ko alors jëm ci génn ak àdduna François Mancabou audition yi door nañu ko yenn ci ay témoins jot nañu leen déglu sa DIC division des investigations criminelles ak nag ñenn ñi nga xam ne ay membre personnel médical bi la ñu ngi leen di xaarandi tey ji ci pour déglu leen ñu Pape Mamadou Seck nag ak ni mu évadé ci pavillon spécial ñu ngi koy traqué par la police fu mu nekk nii def nañu une descente opérée sa cité Aliou Sow yéenekaay bi xamaguñu ba léegi fu mu nekk voilà
ba léegi xamaguñu Pape Mamadou Seck moom moomee fa mu nekk. assurance bu victoire bu Benno Bokk Yaakaar Marème Faye Sall wàcc na ci arène bi comme 2017 rek kon Marème Faye Sall wàcc na ci arène bi fës kee ne moom it jàppal tànk ñi nga xam ne mooy waa Benno Bokk Yaakaar ñu dikk ci li nga xam ne rek moo di famille bu François Mancabou ñoom li ñu bëgg moo di mbir yi na leer ndax def nañu seen point de presse waxtaan nañu ko ci seen biir sunu gaynde yi nag gaynde yi jigéen yi mondial bu Tunisie dañuy dem ndax ñoom ñoo gagné ci seen rencontre bi nga xam ne amal nañu ko bi ñu doon amal démb mi match barrage donc mujj nañu ci jàll ci démonstration de force lors du meeting départemental de Benno Bokk Yaakaar sa Podor ak Ndioum gis nañu kon doole bi nga xam ne Abdoulaye Daouda Diallo ak Cheikh Oumar Anne wane nañu ko accès à la télévision pour 10 000 villages africains yéenekaay bi dikk na ci Bougane Gueye Dany également ak li nga xam ne moom mooy NTM dikk na ca ñu jeexalee peut-être li nga xam ne moom mooy bés législative ak caravane bu coalition yi la violence ba campagne kon nag ñu bëri gis nañu kon fitna gi yeewaat na ci biir campagne bi sa Thiès oto Babacar Diop dañu ko caxatee toj verre ya Babacar Diop daal di porter plainte Bunkiling ñaari blessé par balle entre Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi yéenekaay bi dikk na ci ñuy fàttaliku souvenir d'un député les anecdotes croustillantes de Samba Diouldé Thiam rubrique la bu nga xam ne ñoom dañu ko ubbi si seen yéenekaay ñu jeexalee li nga xam ne moom mooy Odia waaw balaa may dem Odia nag il faut ma sot sama mbokki tëngee ci ñoom Najib Sagna ak Oumou journal waa Grand Place en tout cas ñoom dikk nañ si Abdou Karim Sall nee nañu fu mu nekk ni mi ngi wane dooleem ca mbaaw ga nga xam ne moom moo fa nekk caravane Yewwi Askan Wi wàllu sa Tivaouane Sonko nee na dafa rusloo toroxal waa RTS yéenekaay bi foofu la dégg aca Odia dafa ñëw ci actualité ba nga xam ne moo am sa Thiès maanaam porte plainte ba nga xam ne Babacar Diop daf ko def ci waa Yewwi waaw man xaaral ma def par nànk nii parce que maa ngi def muy tëb rek ca Babacar Diop sa Thiès mu ne dafay porter plainte garde rapproché bu Yewwi en tout cas lu mu ci manti doon plainte contre les gorilles de Sonko en tout cas procureur moom it laaj na ko nee na est-ce que amu leen loo leen bokk niroo bi daal ëpp na vous n'êtes pas pro parent en tout cas yéenekaay bi dikk na ci waaye RTS ak Racine Talla ba nga xam ne moom pegg ba ndaxte Ousmane Sonko bëggul gis RTS moom laqatu ca wet ga jël caméra am aj sa kaw mu ne en tout cas man heureusement filmé wu ma donc yéenekaay bi dikk na ci muy actualité bi nga xam ne moo am sa Thiès violence ba femme oto Babacar Diop nañu ko caxatee plainte ba mu dugal ak RTS digganteem ak Ousmane Sonko yéenekaay bi sa la dikkaat ak Odia Omar aywa merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye foofu lay jeexalee revue des titres yi léegi nag ñu jàll ci xibaar yi léegi nii incha allah. jotoon na fi def jotoon na fi wax waaw mas nañ ko fi invité sax appartement 221. mën naa tourné ko. jamonoy appartement 221. waaw mas nañ ko invité appartement 221. ngir nag mu revenir un peu ci tolluwaay réew mi ak yenn yi nga xam ne da koy faral di wax li tax ñu tànn ko nag moom souvent ay mbiram dafay tombé. jamono jooju Mame Mbaye lu mu waxoon. voilà waxoon na ci feebar bi nga xam ne mi ngi yoot di dugg mu ne am na benn jàngoro ju nga xam ne mi ngi yoot di dugg fii ci réew mi nañu moytu alors liñ ci teg bariwul ñu gis corona daal di dugg ci biir réew mi waxoon na également l'accident yi dana bari waxoon na fi tamit également ne président Macky Sall dina toogaat temps boobu te ñu gis ne président Macky Sall moo toogaat daf ko waxoon directement alors tey ji nag ñu xool moom lan la ñuy wax ci campagne bi nga xam ne moom la ñu toll fitna gi nga xam ne nemmeeku nañ ko fa alors Mame Sidi bu fekkee jàppandi na rek nga jox ma sama doomu baay boobu saltige bi mi ngi nekk sa Fatick nag saltige Cheikh Ndiaye Mame Sidi bu jàppandee nga jox ñu ko bu fekkee mi ngi ci ligne bi voilà saltige alors nekkagul si ligne bi Mame Mbaye nekkagul ci ligne bi. xëy na avant ngay jeexal. ici la ñuy jàll directement. voilà bu heure bu ñëwee rek Mame Sidi nga def ñu signe comme ça ñu dagg ndax moom juste quelques questions yu ñu koy laaj rek par rapport ak campagne bi violence bi sarax bi nga xam ne mën nañ ko def parce que les Sénégalais voilà ñu ngi lay yaa ngi ñuy dégg fu mu nekk nii saltige Cheikh Ndiaye ñu ngi lay nuyu Cheikh voilà daa mel ni mi dugg na ci ligne bi saltige Cheikh Ndiaye bu fekkee yaa ngi ñuy déglu ñu ngi lay nuyu allo. waaw yaa ngi ñuy dégg. allo. yaa ngi ñuy dégg.
allo. saltige Cheikh Ndiaye ba yaa ngi ñuy dégg yaa ngi en direct sur Zik FM ak Sen TV. allo. mel na ni dégg dafa mel ni dégg guñu doo ko jëlaat. allo. réseau bi gën a jàppandi. waaw. saltige. voilà maam si dañ ñu koy jëlaatal nga expliqué ñu ko jarul mu ñuy déglu ci télé bi nañu déglu directement ci téléphone am dafay mute télé bi déglu ñu ci téléphone am di jokkoo gi dina gën a neex heure bu duggee rek nga wax ñu. kon nag Yacine gannaaw ba mu nuyoo sama mbokki mool yi mën nañ ko door wax yéenekaay groupe des médias. mu di tribune yéenekaay gis nañ message yi bari nag ñu bari nee na ñu bëgg nañ xam lu saltige di wax. voilà dinañ ñu wax moom heure bu ñu ko jotee rek. c'est important bu dee moom moo ko waxoon mu am parce que dañoo am suñu réalité. mu am. voilà dañu am suñuy réalité pourquoi pas mu wax ñu nag assemblée nationale kan mooy am majorité. waaw loolu bëgg nañ koo xam. am na ko fi waxoon ne président bi di ñëw dafay gàtt xees. Bougane Gueye ne nii xees bari na ci réew bi. aja ñu koy door wax Bougane Gueye Dany ci yéenekaay groupe des médias moom nag dafa génne 10 commandements. 10 commandements yu nga xam ne nii nee na nag bés buñ ci bàyyee xel dinañ lépp lu soxal Macky Sall boobaa on bilaay minal Macky Sall la ñuy wax. 10 commandements yi moom nee na on bilaay minal Macky Sall tout sauf le président Macky Sall yéenekaay bi dikk na si kon Bougane Gueye Dany moom soobu na ci campagne bi ngir barrer la route au régime bi nga xam ne moom moo fi nekk moom nag démb la ko tàmbali nee na dina am ay caravane ay visite de proximité yu ni xeetoo donc Bougane Gueye Dany waaf na ca géew ba. ba tey ci yéen groupe des médias législative yi bu ñu sukkandikoo ci Badara Ndiaye maire bu Thiaré Ndialgui. nee na données majoritaires Macky Sall est gardé gare stabilité et de sécurité comme nag moom bëgg-bëggam mooy assemblée nationale ñuy daal di am ñoom ñu am majorité. jëm ci ba tey ci li nga xam ne moom mooy yéenekaay di tribune halte à la barbarie mu ngoog campagne bi nga xam ne fitna gi ñu si nemmeeku defante bi nga xam ne nemmeeku nañu ko jëm ci li nga xam ne rek moom mooy defante gi ñu nemmeeku ci arène politique bi violence bi sakkan na lool ñu si bëri jëlee nañ si ay gaañu nuñ koy faral di nemmeekoo barki Dembo Ndiaye rek xam ngeen ne kon sa Thiès démb sa diwaanu Kaolack ñu ne halte à la barbarie mën nañu campagne waaye nag xaañante beex dóorante beex ak gaañante bi loolu mën na ñàkk ci campagne bi ak scène de violence yi nga xam ne nemmeeku nañu ko voilà ñu gis nag université Gaston Berger bu Saint-Louis daanaka tëj na ndax nag fi mu nekk nii dañu gis ne la ñu fa def ni ay matukaay ñu fa jël waaye nag grève bi nga xam ne étudiants yi supp nañu ko restaurant yi ñuy tëj daanaka kon nag université ba manees nañu wax ne kon daal dinay tëj Mambé xanaa laata ngay continuer rek comme niñ ko waxee sànq ñu jël ko ñu jëlaat saltige mi ngi ci ligne bi saltige Cheikh Ndiaye waaw maam si daa mel ni moom mi ngi ñuy dégg mais ñun ñoo amul retour am fi mu nekk nii. amuñu retour am ñoo amul retour am saltige Cheikh Ndiaye xam naa yaa ngi ñuy dégg fi mu nekk nii ñu ngi lay nuyu ci suba gi. peut-être feneen la ñuy dégloo Mambé mais dinañ ko jot. laata ñuy pare dinañ ko jot dinañ ko jot. voilà essayé ñu rek mu tudd maam si di heure bu ñu ko jotee rek ñu mën a déggante. bu baax parce que day am solo ni nga xam ne ñu ngi ñuy déglu fu mu nekk nii ci oto yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché yi ak fu mu manti doon ñu ngi bëgg a xam lan la saltige non mais c'est important ndax bu boobaa est-ce que duñu am exclusivité voilà parce que dinañu xam lan sénégalais loolu def leen intéressé saltige gat moo waxoon lii alors bu maam si defal la tout rek pourquoi pas man ma jéem ko jot sax sunu portable. waaw mën nga ko woo directement. voilà directement si sa téléphone wala rek Mambé nga passe ma. voilà man dama lay jox numéro am. comme ça yow woo ko foofu. waaw ma jox la ko wax nga dëgg. waaw ak a dégg. voilà ñu ñëw ba tey laata ñuy ñëw ci loolu dañuy ñëw ci waa Grand Place bu ñoom ba Nazib Sagna ñoom Oumou Diakhaté voilà dañu ñëw ci Bougane Gueye Dany ak 10 commandements yi nga xam ne daf ko teg ci table ji mu tuddee ko les 10 péchés de Macky Sall nee na am na voilà dafa mel ni Mame Sidi moo koy wax en même temps alors 10 péchés yi nga xam ne ni gis nañu ni moo tax nag ñu bay war a mën a votel ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall Bougane Gueye Dany nee na boo votelee liste bu Benno Bokk Yaakaar jàppal ne kon njëkk yu cher yi dundoo ko yokkuteeg njëkk yi dund gu metti gi dund gu warayaan gi daa mel ni yow dundoo ko dundu gobar jaasi donc votel liste Benno Bokk Yaakaar mooy yaa ngi dooleel dundu gobar jaasi toog gaañ tubb ca reer Bougane Gueye Dany nee na nga votel Benno Bokk Yaakaar mooy nag yaa ngi dooleel 3e candidature bi nga xam ne moom la président Macky Sall bëgg samp moom la bëgg def Bougane Gueye Dany nee na votel Benno Bokk Yaakaar mooy yaa ngi renforcer loi bi nga xam ne moom mooy fi samp dëggal fi li nga xam ne moom mooy parrainage bi nga xam ne moo andi coow li
Bougane Gueye Dany parewul 10 points la joxe ñu dañ ci jukkaas lëf rek votel Benno Bokk Yaakaar moo di yaa ngi cautionné benn législature bu nga xam ne amul ay député du peuple ay député Macky Sall la ñoo fa am ay député yu nga xam ne nii ñoom ci boppam lu intéressé seenam jiit rek moo leen intéressé loolu yëpp ci 10 points yëpp ci 10 points yi ci péché yi votel Benno Bokk Yaakaar moo di yaa ngi dooleel képp nga xam ne rek dafa ñoo bëgg samp dëggal li nga xam ne mooy mbirum borom ñaari tur yi mu di LGBT en tout cas ay points la yu nga xam ne dañ ko see jukki moom Bougane Gueye Dany nee na nag lii rek warees naa mën a tax nag ñu bañ a votel liste bu Benno Bokk Yaakaar ba tey dañuy jël ci Bougane Gueye Dany ba tey moom ci yéenekaay bi daal di ñëw ci l'exclusif dafa ñëw ci 10 recommandations yu Bougane Gueye Dany leader bu gëm sa bopp kon wàcc na ci arène bi fës kee ne battre campagne bu muy battre nag bokk na ca nee na ngalawaay bu leen votel liste bu Benno Bokk Yaakaar ndax njëkki dafa cher ay ca dafa mel ni mi ngi ci ligne bi Cheikh Ndiaye Mambay voilà yaa ngi ñuy doog a dégg nag xam naa da ngaa ndékkeegul Cheikh Ndiaye voilà saltige Cheikh Ndiaye la ñu am en ligne fu mu nekk moo ngi sa Fatick xam naa nag déggoo bi dafay desee neex. déggoo bi la. alors saltige ñu ngi lay nuyu bu baax. Mame Mbaye maa ngi lay ziar bu baax ci Fatick. naka yi tey léegi maam Sidi léegi est-ce que doo wàññi da ngay fay da ngay mute télé bi nga ñuy déglu sa téléphone. maa ngi ci biti. wàññil télé bi nga déglu ñu sa téléphone. waaw maa ngi ci biti Mame Mbaye. yaa ngi ñuy déglu fu mu ne. maa ngi lay dégg. voilà Yacine mi ngi ñuy dégg fu mu nekk nii en direct ah. waaye Yacine tam sénégalais ñu ngi lay gis nga naan nii rek nag di wàññi. non mais Mame mais la ñu son s'il vous plaît. voilà parce que c'est important les sénégalais dañu bëgg xam lan la saltige Cheikh Ndiaye di wax tey ak campagne bi ñu ngi lay nuyu saltige. waaw Mame Mbaye maa ngi lay nuyu di la ziar. sama xarit sama doomu ndey. waaw wax nga dëgg nag sama xarit la depuis appartement 221. waaw dafa jàpp kóllëre gi. voilà yaa ngi fii ak Yacine Seck ak Mame Mbaye Ndiaye tey ñoo nekk ci plateau bi dañoo géey Yacine nag loolu il faut ñu wax ko ci dinañ ko lijjanti loolu après. loolu après dañ koy lijjanti cuisine interne la. potum biir alors yaa ngi ci Fatick instant bi saltige yaa ngi Fatick. allo. yaa ngi ñuy dégg. maa ngi lay dégg Mame Mbaye. voilà dañuy dem directement parce que xam naa ne déggoo bi dafa desee neex alors yéen da ngeen di faral di def ay xooy di gis la nga xam ne peut-être yëg seegul yow li nga daan faral di wax lu ci ëpp dañ ciy teg gët loolu moo tax ñu daal di lay tànn ndax nag gis nañ prédiction yoo xam ne yu bari def nga ko mais mu doon dëgg alors tey jii ndax gisoon ngeen campagne bi violence bi nga xam ne amoon na ci. waaw Mame Mbaye xam nga ñun moom li ñuy gis moom weer bu jot dinañ gis au moins li nga xamante ne moom mooy xew ci réew bi. ak yeneen réew yoo xamante ne sax xëy na ñu ngi ci biir àdduna bi. mais violence bi nga xamante ne amoon na lépp gisoon nañ ko ak jafe-jafe yi nga xamante ne amoon na ak kiiroo bi ak ŋaayoo bi gis nañ ko waaw depuis ci mois yële passé ndax boo xoolee waxuma la leneen mais dama gisaat sax yeneen violence yoo xamante ne am na nu muy demee mën na am diggante fii ak élection yi di ñëw. ci le 31 bi di ñëw. te mu doon loo xamante ne bu ci réew mi jàppul kilifa diine yi jàpp ci dina doon loo xamante ne am na nu muy demee. élection yi waxuma ne du am mais na muy amee dina doon anam bu ñaaw boo xamante ne du jaar yoon. loolu daal xam naa ne am na voilà. yan violence nga gisaat Cheikh yan xeetu violence ci ban domaine. ay bureau de vote yoo xamante ne ay bureau de vote yoo xam ne dañoo mujj dem ba scandale am ci bureau bi ba nga xamante ne maanaam ay jàmmaarloo am na ba porte de l'ordre yi daal di si ñëw taxaw dama gis yu mel noonu. ci kaayu yi nga xamante ne ñoo ànd ak ñoom Ousmane Sonko damay wax tur ak kaa bi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall am na ci daal foo xamante ne daal wax dëgg fa yàlla am na ay ndaw yu ñëw indi ay jafe-jafe ba force de l'ordre yu daal di ñëw te am na sax ñoo xamante ne ay gaañu yu doy waar mi ngi ci biir te li ma gis daal yàlla na doon ay fen mais bu amee daal du neex waa réew mi. kon da nga njott ne kon peut-être élection législative yi daam mën nañ ko wote si mën na am ci jour ba maaye nag fitna dana ci am. du apaiser de faw mu yëngu. du apaiser de faw mu yëngu. loolu moom du jaar. xanaa am na lu koy saafara. léegi du ñàkk am na saafara am na sarax bu nga xam ne moo tax ñu mën see mucc. waaw xam nga toujours li may wax mooy gouvernement bi soo leen gisaloon dee boo leen tegsalee sarax ñu def ko mais beneen sarax boo leen munti defal te féetewul ci ñoom maanaam seen yoon du ci ne. mais lu wax nee naa la ministre wala
kenn koo xamante ne tey mu ngi ci biir réew mi doon koo xamante ne maanaam ab politicien bu mag la soo ko diga boo ko gisaloon dee boo ko ne defal saraxu gëléem da koy def defal saraxu nag da koy def. mais ñun dañuy gis mais li ñuy gis bu fekkente ne ñu ngi koy gis ne sarax nangam war nañ ko def ci bërëb sangam wala nangam bi ak nangam bi ñu négliger ko à 80% xam nga ne loolu du dem. mais li ma la mën a wax mooy que ne li nga xamante ne moom laa gis ci législatif bii nii ak li nga xamante ne moom laa gis ci fudul Ndakaaru sax fudul Ndakaaru ci yeneen gox fudul Ndakaaru am na ay jafe-jafe yoo xam ne mën na faa xew Mame Mbaye Niang suñu waxantee dëgg. voilà bu weesoo wàllum campagne bi parce que loolu tamit soxol nañu lool lan ngeen gisaat parce que nag dañu am na ñu fi doon wax naan accident yi dana bari ndaw yi di faatu également ci géej gi dana bari yow lan nga si gis. accident moom mënut a ñàkk accident moom ala kuli alin comme oto yi ñu ngi daw nit ñi di dox seen soxla accident dina am. toujours li may wax mooy accident am na ci loo xam ne jinne moo koy def. accident am na ci loo xamante ne indiscipline moo koy def. accident am na ci loo xamante ne maanaam ki nga xam ne dafa lijjanti permis am xamul code de la route. ñu am xaalisam jaar ci ay nit ñu jox ko ay permis mënul dawal loolu yëpp accident da koy def. mais li nga xam ne jinne moo koy def ci biir accident Mame Mbaye mun àggul sax 25%. mais yeneen yi ci dis yëpp. indiscipline la ci kaw code de la route bi. moom moo koy def mais li ci jinne di def motul sax 25%. voilà alors ñu gis ne également faatu bakken gi bari na fu mu nekk nii nit ñi am ñu ngi reyante seen biir gis nañ également ay ñu nga xam ne seen i ñu leen jige ñoo koy def xanaa dafa am lu dugg nit ñi temps yi. xam nga nee naa la dafa am ay xeetu jinne yoo xamante ne ay jinne yu doy waar na ci ñeenti xeet yi ma lay libal ci juróom-ñaari xeeti jinne yi am. gis nga xeeti jinne taawus xeeti jinne faawus. xeeti jinne tamaawus ak xeetu jinne samsuut muy ñeenti xeet yooyu. toujours dañuy dañuy porox ndollu dugg ci ay mbir mu ngi mel ni jamono bi nga xamante ne jafe-jafe am na ci réew mi ci jàmmaarloo Ousmane Sonko bi ak nguur gi. gis nga am na wëyu yoo xam ne dañoo porox ndollu woon di yàq osan yi di toj ay kër di jël ay alalu jàmbur. dafa am jinne yoo xamante ne toujours dañuy xaar ba jafe-jafe am ñoom ñu dugg ci parce que deret la ñuy soxla. ñoom deret la ñuy dundee. comme nag léegi bu ñu demee ba violence am dañuy dugg ci porox ndoll yi di def ay seytaane di jaxase ay nit violence di am reyante bi di am parce que loolu ki nga xam ne day rey filisement bu reyee ba pare lu ñàkk fayda mooy tax mu rey te bu reyee dafay rëccu nga xam ne kon lii du neen te yooyu pourtant am na ay sarax yoo xam ne daf ko laaj yu yomb nag. luy sarax bi yoo xamante ne tey bu ko nguur gi defoon ci digg réew mi bésu alxames wala bésu altine loolu mën naa am. fat gis nga sarax bu baax du jafe. mais am na ci jinne yoo xamante ne dañuy porox ndoolu di feewale ay nit nga xamante ne cere ji am na laalo cere ji amul laalo nga jox nit mu dee. comme boo xoolee ki reyoon ndaw si ci ay affaire damaa bëggoon ngénte moo tax ma rey ak yeneen yoo xamante ne damaa am règlement ak sama wujju jubóowuñ moo tax ma jël doomam yóbbu ci bâtiment bu yàqu rey xam nga ne yooyu ay lay yoo xamante ne teguwul ci yoon nga xam ne du neen am na jinne yoo xam ne ñoo leen di xabtal ci xeetu taawus faawus ak tamaawus ak li ma la wax nii. kon daal fu mu nekk ñoo dugg nit ñi sarax bi lan lay doon pour nit ñi mën see mucc. non ma ne. képp ku ci bugg a mucc. képp ku ci bugg a mucc. waaw ginaar bu xonq ngay jël. lëmas ko ci mal ci popeline bu xonq. lan ngay jël lan. allo Cheikh Ndiaye lan ngay jël. bëy. Mame Mbaye yaa may dégg. waaw lan ngay jël. allo. waaw maa ngi lay dégg. ginaar bu xonq mooy sarax bi. ginaar bu xonq bi da nga koy lëmas ci popeline bu xonq. boo xëyee jël popeline bi. xooj ko ci ndox sangoo ko. popeline bi da ngay xooj ci ndox mel ni ku koy fóot sangoo ko. ginaar bu xonq bi nga saraxe ko. loolu moom mooy li nga xam ne mooy am bu dee jigéen a ko def ginaar bi ji góor la koy sarax bu dee góor a ko def ginaar bi bu paree jigéen la koy sarax. loolu mooy li nga xam ne mooy jeu bi. dafewul dara ginaar 3000 2500 nga am ginaaru local yi wala 4000. popeline 7 mètres soo ko naree jënd ay 400 lay jar wala 500. jërëjëf Cheikh Ndiaye sonal na nag ci fajar gi mais noonu la askan wi dañuy soxla ñaan yi nga xam ne dañ koy faral di gis te et puis fitna gi dafa bari lool ban message ngay bàyyee askanu Sénégal. message bi may bàyyee askanu Sénégal mooy na nit ñi ànd ak dal. ala kuli alin président Macky Sall bi fi nekk di doomi Fatick man Fatick laa dëkk ala kuli alin dina fi jóge. amul kenn ku nguuram dul jeex mais bu fiy jóge dafiy jóge ci anam bu rafet ki koy remplacer tamit na toog ci anam bu rafet ñu bañ a jaay ñu bañ a jaay Sénégal
bañ a wanteer Sénégal ba na indi Sénégal ci mbiru fitna ki war a falu yàlla natable na ko ba pare. li nga xamante ne mooy président bi fi ñu fi newoon am nañ wéy yu rafet président bi fiy jógee na am wéy wu rafet kay ñëw tamit na toog ci toogin boo xamante ne njiglaayu waa réew mi képp lay doon. jërëjëf forcé bateau dem bateau costé. kon nañu ànd ak dal doomi Sénégal moo doon président bu fi jógee doomi Sénégal mooy doonaat président amul kuy jógee bitim réew di ñëw di ñu doonal président. kon nañu ànd ak dal xam ne mbir mi Sénégal benn bopp la kenn du ko xar ñaar nañu man ko bokk ndey ak baay te dimbale ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di ànd ak politiciens yi ñu leen di sacrifier parce que heure bu problème amee rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy suq yu ndaw yi ci le problème bi di dal ñooñu ñooy dee ñooñu ñooy am ay problème leader yu mag yi duñ ko am ñooñu tamit nañ am seen xel ak seen conscience ñu xam ne waruñ leen di wanteer wala ñu leen di sacrifier. jërëjëf la am message bu may wax waa Sénégal maa ngi jéggalu jërë ngeen jëf. jërëjëf mu nekkoon saltige Cheikh Ndiaye ngeen amoon kaan direct moom mi ngi nekk ca Fatick donc gis nañu recommandation yi mu def ak ñaan yi jëm ci ñi nga xam ne ñooy faataate ci réew mi jëm ci nga am sa jigañaale ñu ne wëjj bi faat na beneen wëjjëm wala faat na doomu wëjj ba xeet yooyu nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku nee na képp ku si bëgg mucc rek ndax ñaari jinne la tudd seen tur man na xaw ma tur yi nee na da nga jël ginaar laxas ko si morceau bu perkaal bu xonq boo paree nga jël perkaal bi xooj ko sangoo ko ginaar gi nga saraxe bu dee góor moo ko def mu sarax ko góor bu dee jigéen moo ko def nga sarax ko jigéen voilà sarax bi la ci faatu bakke ni ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy faral di gis wax na ci élection yi également fitna gi ak lépp lu ci manti am ñu continuer li nga xam ne moom mooy yéene kaay yi gis nga l'exclusif dafa ñëw ci 10 recommandations yu Bougane Gueye Dany yi mu def moom nag wàcc na kon ci li nga xam ne rek moom mooy arène politique bi l'info également si la ñëw les 10 raisons de Bougane Gueye Dany ngir ñu bañ a votel li waa Benno Bokk Yaakaar yokkuteeg njëg yu cher yi bokk na ci loi bi nga xam ne mooy parrainage bi ngir xeex ko sala bokk waaye it protéger lépp lu nga xam ne mooy suñu koppar tamit sala bokk jëm ca pencum ndawi réew mi ngir ñu am fa ay député dëgg nag yu nga xam ne askan wi moo leen tax a jóg autopsie François Mancabou ñu ne dañu ko def à l'insu de la famille bi yëguñu ko maître Kabou nag mu ngi dénoncé la nga xam ne noonee la ñu ko defee mu ngi koy ñaawlu Ousmane Sonko si s'opposer à Macky Sall c'est être rebelle je suis le premier rebelle du Sénégal kon wax na ko Ousmane Sonko nee na bu fekkee dafanteex Macky Sall jàkkaarloo moom opposé ko mooy tax ñu ne rebelle la bie boo ñu xam ne man maay rebelle bu njëkk fii ci réewum Sénégal moo ko xamle critique yéen kaay ñëw ci le débat à la ramasse nemmeeku nañu ko deuxième semaine bu campagne bi xeex bu metti la ñu fi nemmeeku Bougane Gueye nee nañ mi ngi corsé li nga xam ne moom mooy dose bi ak 10 raisons yi nga xam ne moom la teg ngir ñu bañ a botel waa Benno Bokk Yaakaar sa kaw la nag Ousmane Sonko ma ne sañ wax ne mbooloo muy takku teeru nañ ko fa waaye dafante it am na fa violence ba nga xam ne moo am sa Medina Baye Sonko ak Benno Bokk Yaakaar Cheikh Mbacké Bara Dolly dafa mel ni kon dafa tourné kasak bi en faveur de Macky Sall fu mu nekk nii nag dafa mel ni Cheikh Bara Dolly di am na nu muy defante mi nga xaw a jige président Macky Sall bravade de Sonko compagnie COJER national dañu jàpp ne kon nag na muy doxalee des na yëngal moom Ousmane Sonko la vidéo de toute la controverse maanaam 13 minutes yu nga xam ne dañ doon wax ne moom la ñu gis François Mancabou muy dóoru ci li nga xam ne moom mooy mur ba vidéo bi nag nee nañ gis na ci benn yoon rek la dóor boppam ci mur ba ñu daal di koy wër ndax loolu la procureur doon wax am déet lu mu ci manti doon nemmeeku nañu wane nañu vidéo bi si ña nga xam ne rek ñoom la yitteel maanaam ñi war a def enquête bi 216 établissements fermés 1146 emplois perdus mooy rapport annuel bu 2021 yéenekaay bi dikk na ci fitna gi ci campagne électorale bi gis nañu ko Sonko mu mel ni kon foofee sa diwaanu Kaolack dikk na fa ak doole Abdoulaye Daouda Diallo Cheikh Oumar Anne wane nañ seen bopp sa njum yéenekaay bi également dikk na ci ñu ñëw ci Les Échos 8211 ci ay emplois yu nga xam ne jot nañu ko taxawal 1146 yu nga xam ne ñàkk nañu ko 216 ci ay établissements yu nga xam ne jot nañu leen a tëj loolee yéenekaay bi taxaw ci l'autopsie bi nga xam ne def nañu ko si njabootuk te nag njabootuk François Mancabou yëguñu ko yéenekaay bi ñëw na si léeg-léeg ñu ngi koy ñaawlu parce que dañu bëggoon lépp nag ñoom ñu daal di koy fekkee wala nag laata ñu koy def sax ñu oo leen xamal leen ko loolu moom moo leen jaaxal. dafa ñëw ci campagne législative yi ak nag violence bi nga xam ne nemmeeku nañu ko fi 5 personnes la ñu wax ne kon jël nañu ci ay gaañu si ab affrontement bu amoon ni ki rek démb sa diwaanu Kaolack Habib Niang ñu gis ko ci yéenekaay bi moom nag nee na attaqué maire bu Thiès
moom mooy attaqué nga Ceesuwaay moom Habib Niang dafa jàpp ne xeex ba amoon ci diggante waa coalition Yewwi Askan Wi ak nag nañu dalee ci Babacar Diop moom ci boppam dafa jàpp ne ñun waa Cees la ñu daal suñu kaw ñun waa Thiès la ñu toroxal ndax seen maire ci boppam la ñu daal seen kaw moom Habib Niang moom moo ko xamle ci yéenekaay bi ñu ñëw ci 24 heures dans le branle-bas d'une autopsie affaire François Mancabou nee nañu dañu def autopsie te kenn yégalu ko njabootu François Mancabou loolee ci boppam nee na xel da saa teey nous avons en face de nous un régime qui a fait trop de mal à la population Ousmane Sonko moo ko xamle ci yéenekaay bi di 24 heures nee na nag dañu jàkkaarloo benn régime bu nga xam ne ni wax fa dëgg neex yàlla bëñ buy metti la ci nguuru si askanu Sénégal du samay kàddu Ousmane Sonko moo ko xamle Pape Diop dafa ñëw ci ab entretien bu mag bu nga xam ne na ko ak waa bés yéenekaay yi mu mel ni kon nag dafa gis ne taxaw andiwaat Sénat loolu nag demande la moom loolu la gis taxawal andiwaat Sénat moom ci boppam loolu la bëgg ñu defaat ko xëj na bu faloo dina défendre loolu bu ñu ko tegaatee sa pencum ndaw yi réew ma moom dana défendre loolu ay te ñu jeexaleex Odia mi ngoog ñaari tête en fait kenn ki tête de liste la kenn ki nekkul sa tête de liste Ousmane Sonko caravanam Aminata Touré caravanam ku si nekk yaa ngi maye pooj xam naa ki suuf mooy saltige Cheikh Ndiaye mi ñu doon jël sànq moom moo nekk noonu ci suuf en tout cas defante bi nga xam ne moom moo fi ne phrase campagne doo dem duma dem c'est pas sorcier tout ça gis nga ñoom ñaar ñëpp ku si nekk yaa ngi jéeme baare sa morom ndax nag dañoo gis ne campagne bi instant bi loolu lay joxe du kenn ku nga xam ne dina fi wax programme bu njëkk lu dul defante bu dul tëw a àpp saagante tamante në ngay nag moom joxe na programme bi 10 commandements la woote 10 recommandations yu nga xam ne nii nee na moom ku ci bàyyi xel rek da ngay sanctionner régime bu nguur gi moom noonu lay battre campagne ndax 3e mandat lay bañ wala 3e candidature kon nag Yacine 8h05. Mambe ñu jàll ci xibaar yi. li gën a fës si yéen kaay mën nañ ko dem directement en Mame Sidi ak syndicat national des agents de l' administration du commerce ñoom tey jii la ñu fës kee ne door seen grève bi ñetti fan lay doon seen sàkkuteef bokk na ca ñu xoolaat seen i salaire association des imams et oulémas du Sénégal ñoom dañoo gis ne fitna ñoom rek au moins ñu am lu leer ci li nga xam ne moom mooy problème bi la moo motiver fermeture campus yi ci université yu mag yi alors université yi fii ci Sénégal doo rek université Gaston Berger du ñàkk nag demee peut-être dinañ ci ñëwaat ndax actualité bi la ñun actualité ba amee dañuy jéem a xool kan lañ ciy jokkool mu andi ci ay leeral parce que les Sénégalais loolu la ñuy war lox ñoom l'information est un droit te suñu devoir lañu jox leen ko ayca ñuy am mbégte bu baax nag di dalal Léopold Tamba. léegi tous les matins selon l'information. waaw information am kenn koo xamante ni moom la ñuy daal di peut-être joindre au téléphone. nous sommes dans une période de tension xamuñu élection yi fan lay mujj. fan lay tension bi di instiller peut-être que tamit am nañu ay renseignements yi tax ñu ne nañu fermer université yi. pour que les étudiants ñu mën a dugg ci li nga xam ne mooy partition politique bi. donc peut-être que y a ça aussi y a des choses yoo xam ne que nous ne maîtrisons. Quels sont les mieux informés? Juste une petite question. En tant que journaliste, reporter, Léopold Tamba, quel doit être justement le rôle de la presse dans tout ça, en cette période? Quel doit être? Le rôle de la presse. Le rôle de la presse, c'est toujours de donner l'actualité. C'est l'actualité juste et vraie. C'est-à-dire que nous n'avons pas tendance à s'instiller dans ce qui se passe dans l'arène politique. Nous ne faisons que restituer l'information à l'endroit. C'est-à-dire qu'on ne doit pas aussi s'instiller dans l'arène politique qui est en ébullition. Si nous devons on va participer maintenant à la dégradation même de notre démocratie. C'est-à-dire yoko violence bi ak yoy. Nous, notre rôle, c'est tout juste de donner l'information sans pour autant que ñuy dugg ci li nga xam ne c'est l'arène politique. Parce que c'est nous qui pouvons juste donner les informations. Parce que quand on est dans une période boo xam ne où presque la presse maintenant c'est devenu le domaine de la manipulation. Malheureusement. moo tax ma poser la question bi. Ce qui fait que ñun yenn saa yi même quand on donne de bonnes informations. Quelquefois les politiques à travers des manipulations. dañuy ñëw këpp information dañ koy jeex loolu mooy problème bi. malheureusement les politiques dañu aay ci manipulation donc dañuy dugg ci presse bi ak fu ñu manti doon ngir jaxase xelu askan wi en tout cas comme li ñuy wax rek promesse politique yi moom ça n'engage que ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm. c'est ce qu'ils croient donc ñun les journalistes dañuy def suñu kéem kattan ba joxe la bonne information
équilibré ku mu ci manti doon vu que ne nag léegi da ngay joxe sa information ñu ne diw fii la far ëllëg nga joxewaat beneen information ñu ne fee la far tant que ñu ngi lay ping pong rek entre opposition pouvoir jàppal na yaa ngi ci juste milieu mais ñu bañ la féetale fenn en tout cas ñun quelque soit alpha dañuy def suñu liggéey joxe la bonne information loolu mooy liggéeyu journaliste yi kontaan bu baax nag di dalal ki nga xam ne mooy Léopold Tamba di ànd ak moom léegi man folli naa ay Birahim Touré folli naa ay Mamadou Fofana dekkati daal Léopold Tamba yaa fi ne Léopold Tamba wuyu na turu Léopold Sédar Senghor xam nga moom lañ ko tuddee dëggantaan nag Léopold Sédar Senghor kàllaamay Léopold la yor sax waaw te nekk moo nekkoon garde corps Senghor ndeysaan doon ànd un peu partout dans le monde. Léo miin na pale waaw Léo miin na pale mos waaw fa la juddoo pale très bien non ndekete Léopold du jaaxaat ay Birahim nekk fi naan man ay Allemagne Angleterre moom du foofa dëkk na ay États-Unis wisi yooyu noonu yaa fi ne bie boo ñu ngi may dégg ñu ngi may seetaan taay yi fooruñu fi ma ne ko taay yi yaa fi ne Léopold Tamba non Léo foo jëm nag sëñ yaa fi ne rek nga kontaan ba dem doo taxaw pare gu ma dem gi dee tiitu tamit pare gu waaw d'accord yow dañ fi nekk ba commenté journal commenté wolof. waaw ba pare mënagul programme bi. ayca ñu koy doon wax yéen a kaay groupe des médias di tribune bu la neexee nag participer su may def sama. bien sûr am nga ci droit. ayca ñu koy doon wax nag yéen a kaay groupe des médias la tribune gannaaw ba mu nuyoo sama mbokki moo. nee nañ patate bu chaude nag mooy xaar ñi nga xam ne mooy suñu futur député yi dafa mel ni kon suñu député yi nga xam ne ñoo war a dem bokk ci 14e législature bi xamuñu li leen di xaar sa assemblée nationale liggéey bu bari mu ngi fa nekk ay dossiers yu bari Bougane Gueye Dany nag jël na dossiers yi teglee ko nee na moom 10 commandements la woote moom nag bokk na ci nee nañu bu fekkee nag assemblée nationale bi bu ñu demee ba opposition bi am fa doole bi boo ñu xam ne président Macky Sall mënatul opposé wu ci amnistie jëm ci Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall loolu mënatu ko bañ. benn ñaar loi parité bi bu fekkee ñoom ci boppam ñoo fa am majorité dañu koy dëggal ñoom bu fekkee nguur gi moo fa am majorité kon day dëggal loi parité bi nga xam ne. wala sax loi parité bi dañ koy salfaañi. day am cohabitation. cohabitation bu amee. te day am. cohabitation boobu bu amee ça veut dire que assemblée nationale parti bi nekk majoritaire. su ñu demee ba nga xam ne ci élection yi opposition bi moo jël pouvoir bi à l'Assemblée nationale donc cohabitation mooy yoon dañuy dëkkandoo. dañuy dëkkandoo dañuy déggoo ci ay kàddu. loolu mooy problème parce que dafa am opposition buy opposé ak le parti au pouvoir bi nga xam ne moom cëslaayam daf ko bëgg a imposer ñii di opposition bi. donc ce qui veut dire ne que moo tax ñii ne yenn saay dina am cohabitation mais cohabitation mun na jur jéeya. jéeya boobu nag la ñuy bañ. cohabitation dëkkandoo daal jàmm ci gën. cohabitation mooy dëkkandoo. très bien dëkkandoo jàmm politique yi dinañ am hauteur boobu c'est ça le problème. suñu politiciens yi. waaw ak campagne bi ñu gis saagante bi. xasante bi. wax parce que bu ñu demee assemblée nationale duñ ko soppi arène nationale. wax jàng soo xoolee assemblée sax texture bi. da ngay xool nuñ ko tabaxee dafa mel ni arène la. arène. waaw dafal nañ leen bu yàgg. dafa mel ni arène. nee nañ bu fekkee nag cohabitation bi am na. majorité bi am na ci li nga xam ne moom mooy opposition wala cohabitation am loi bu jëm nga xam ne moom mooy criminaliser borom ñaari tur yi nga xam ne ñu ngi koy xeex ba léegi assemblée nationale mujjut antu nee nañ war naa mën a nekk nag bu fekkee ñoom ci boppam opposition bi am nañu doole ba ca war sa assemblée nationale en tout cas ay patate chaude la ñu ko tuddee patate bu tàng baa ngi ci loxo député yi nga xam ne ñoo war a ñëw ñoo xatraayu ne dañu bëgg a dem assemblée nationale askan wi bu ñu leen waxee dem leen fexe leen ba boo leen demee bàyyi leen xel ci ponk yi yéen kaay groupe des médias si la dikk yéen kaay bi tam ñëw na ci Amadou Hott ma nga xam ne responsable APR la ca Kër Massar moom présenté na seen programme et puis loolu la ñuy xaar ci mboolem liste bu nga xam ne moo bëgg a dem assemblée nationale nga wax ñu sa programme boo demee assemblée nationale lan nga fay def lan ngay jarañ askan wi ndax député du peuple ngay nekk wala député sa parti en tout cas loolu daal yéen kaay bi lu dul tàccoo ka xeexatu xuloo ak xasante boo fi waxee ma génn jaasi samay marakis di naaw parce que am na ci législature bu mujj bi 13e bi gis nañ fi bu ne ay ñoo xam ne ay mbirum phobie dinañ passeport diplomatique yeex ay xeex yi nga xam ne dañuy dem ba bàyyi fa sa benn marakis am na fa ñi di seetaan seen portable. moom am ñoo xam ne dañuy def seen programme mais duñu wàccoo ak seen programme. duñ ko respecté. c'est-à-dire que duñ ko respecté c'est que noonu la rek yenn saay suñu politique dafa mel ni ay ndaxe mbaay la. dañuy wax pour wax rek mën nañ la sax dañuy wax ne asamaan mën naa la koo wàcceel. xam nga gëmloo loolu askan bi. ñu woteel leen mais après. loolu moom yàgg nañ ko fay gis. loolu moom mooy comme doxaankat bu yàgg rek. waaw c'est ça moom gel bu mu tim da ngay cëpp ndaxte dina la wax ba wën daal sa bopp. parce que il faut que politiciens yi ñu jàng respecter le peuple xam nga respecter le peuple mooy sàmmanteeg sa kàddu.
boo yëkkatee taxawee ci ay millions de personnes nga ni leen lii ak lii dinaa ko def soo ko mënul def nga delluwaat nga ñëw jéggalu boo mënul jéggalu nag nga wax dëgg ak yàlla nga xam ne dangaa daanu dangaa lajjale. la promesse des politiques n'engage que ceux qui y croient. caravane bu contre troisième mandat Bougane Gueye Dany nag wàcc na si arène bi Bougane nag war na entraîner de yaram baa ngi sol ndox de xool ko wala Bougane yow. ni mu amee woon physique daan dugg saal. jàpp non temps yi tourné wul moo tax. toppul ci ginnaaw kenn fi tourné fu mu nekk nag gisuma ko démb mais xam naa li mu jot a génn ñàkk na tooy xib. il faut na nga duggiwaat saal. option bu baax la def parce que xam nga pourquoi. il est resté dans le jeu politique. ba léegi il est dans le jeu politique. c'est-à-dire que ñële ñi ngi kii pour dem assemblée nationale mais moom day marquer sa présence. parce que tamit bul ñu fàtte ne que législative bi mooy déterminer la présidentielle. donc il faut forcément exister pour que nga mën a dem ci présidentielle. et il a trouvé la bonne parade. voilà moom nag campagne am du lenn lu dul troisième mandat du fi amee troisième candidature du fi amee moom bu fekkee dañuy door na li nga xam ne moom mooy campagne am te nee nañ ni mu ko dooree nag baax na yéen kaay bi loolu la xam ne ay caravane la koy def dem fekk jaaskan wi wax leen 10 recommandations yi nga xam ne moom la def ngir nag. loolu rek war na mën a doy ñu bañ a voter li nga xam ne moom mooy ñu bañ a ànd ak président Macky Sall ci troisième mandat bi mais bañ ko jox majorité sa assemblée nationale Bougane Gueye Dany noonu la gisee caravane dem door na ko ceex na bokkum nag mu ngay ñaawlu dérive yi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi koy def jamono ji ndax dafa gis ne defante gi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi koy imposer askan wi bu wëyee nag askan wi nañu fippu wane seen bopp te du neex am na international lancé na campagne mondiale contre l'interdiction des manifestations yéenekaay bi dikk na ci ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy sa Vox Populi ak taw mi nga xam ne def na njombe sa Thiès benn dëkk ñaari gaar ñaar ci ay doomu aadama ñàkk seen bakken juróom-ñaar ci ay gaañu benn dal bu daara fi nga xam ne dañ fay jàngee jumaa la sax mën nañ wax ne jumaa yi jàkkee murit bu féete foofee sa Thiès mën nañ wax ne dal ba mabbu cité Senghor ñaar ñoo sa ñàkk seen bakken maanaam sëriñu daara ba ak nag doomam bu jigéen ñoom ñoo sa ñàkk seen bakken juróom-ñaar ci ay taalibe wala sax ñu doon jàngee ci daara ji ñoom nag jële ci ay gaañu nous n'avons pas des mallettes d'argent à distribuer ñoom ñoo ko xam ne ñoom ñooy waa les serviteurs Pape Djibril Fall def naa ñoom la ñoom ci boppam nee nañu amuñu xaalis bu nga xam ne dañu koy distribuer maanaam nekk guichet automatique ci campagne yi parce que nag nemmeeku nañ ko fi Sénégal moom campagne bi jotee xaalis bi dafay circuler sauf ren moom gisuñu xaalis bi circuler waaye nag nee nañu am nañu ay idées yu nga xam ne mën nañ ko jox askan wi ci seen programme loolu la ñuy xaar Pape Diop nee na moom Sénat moom wax fa dëgg neex yàlla dafa war a ñëwaat moom noonu la gisee ba tey ci programme foofee nga xam ne ca Bignona démb gis ngeen vidéo Mimi Touré bi moom Mimi Touré nag xam nga dama ne Bougane foofu mu dugg saal mais Mimi Touré dugg na saal da nga koy gis bu commencé fecc comme fecc jàmbadan yooyu ñuy def noonu Mimi Touré gis leen vidéo boobu di njaat nii waaw non mais Mimi Touré nag daan wane ne que moom tamit am na benn parti boo xam ne ci moom mooy parti Casamance waaw wane na ko dem da nga koy gis nii fëgg nii xaw nga njaat avancé non Mimi Touré mi ngi ci campagne bi nag dëgg te dellusi gu mu doon mu mat na ko sëg voilà dem na si diwaanu Casamance foofee nag moom wane na ne kon Casamance Sénégal la Casamance kenn moom côté puis nag moom it am na fa wàll moom Aminata Touré noonu la gisee Ousmane Sonko sa Koungheul nee na nag bu fekkee am nañu majorité foofee nga xam ne moo di assemblée nationale bi yeboo ñu xam ne président Macky Sall caisse noire dootu fi amati caisse noire koppar goo xam ne bu la neexee tubb te doo amoo kenn ko rendre compte dafay jeex si fii ci réewum Sénégal Ousmane Sonko noonu la gisee Mohamed Diagne bu ministère de l'éducation nationale moom ci boppam yeesalaat na jagalaat na dispensaire bu quartier Diamaguène mu ngoog yéenekaay bi dikk na également ci conseil académique bi nga xam ne dañu ko tëj sa université Gaston Berger ñu ñëw ci li nga xam ne moom la ñu doon wax sànq profilu juróom-ñaar tête de liste nationale yi qui vaut quoi ñu ngi nii ñi ñooy tête de liste yi tête de liste yi ak ni ñii ñoo war tête de liste yi war a def assemblée nationale en tout cas ku si nekk am nga looy jariñ ku si nekk am nga loo def fii ci réewum Sénégal ku si nekk am na nu ñu lay bàkkee askan wi am nañu bët bu ñu leen gisee ñu ngi nii daal en tout cas sama mbokkum Tëngéej bi Abdourahmane Diouf mais nuy baax Tawfekh fu mu nekk nii moo ngi ci campagne bu metti fu mu nekk peseetul sa 10 kilos Baara Diouf lay defanteel Baara Diouf nee na ko fu mu mii na koo terrain bi foofu sa Tëngéej Moussa Azir ma koy nuyu sa Kër Massar moom it député pourquoi pas mën na nekk député de imposé wul rek assemblée nationale kenn moom ko Benno Bokk Yaakaar ñoom nag doon nañ débat seen programme foofee nga xam ne moo di ci seen siège waxtaane nañ ko nag revendication salariale alerte sur la ponction publique yéenekaay bi dikk na également sama mbokkum Tëngéej bi di Abdoulaye Diako Mankadiang taekwondo moom moo nekkat champion d'Afrique ndax bi mooy ñaareel bi yoon muy rempli donc ñu koy félicité bu baax
ci wàllum taekwondo ndaanaan la nag. Benno Bokk Yaakaar ci le témoin Benno mise sur le bilan élogieux de Macky ñoom nag nee nañu bilan bu Macky Sall chantier yi réalisation yi nga xam ne def na ko tabax yi nga xam ne def nañu ko inauguration yi wane na ko loolu rek war na mën a tax askan wi votel ko sa assemblée nationale mu am majorité mën a continuer plan Sénégal émergent bi nga xam ne moom lay woote fukki fan moo leen dese ñoom suñu politiciens yi fukki fan moo leen dese ci campagne bi ngir ñu dem ci bésub dëgg gi maanaam législative yi bésu élection yi en tout cas 10 jours yi def fu mu nekk moo leen dese ngir ñu jàkkaarloo askan wi wax leen exactement bu ñu demee assemblée nationale lañ la ñu fay jariñ Sud Quotidien foofu la génne source a moom dafa ñëw ci demain jour de vérité jëm ci résultat autopsie bu néewuk François Mancabou médecin légiste yi ñoom nag def nañu li nga xam ne mooy analyse médico-légale yi te informé nañu ña nga xam ne ñoom la ñu informé donc nag autopsie bi ndax dafay dëggal mbëkkum miir wala dóoru gi nga xam ne def na ko am dafay dëggal colonne vertébrale bu damm bi yaram bu tëccu beex yooyu yëpp yéenekaay bi nee na jour de vérité ëllëg Alioune Ndoye nag nee na waa Dakar am ngeen def ngeen erreur bu njëkk maanaam jël fexe ba Barthélémy Dias gagné bee boo ngeen rectifier ka nag ndax nag boo leen ko rectifier wul ëllëg loo leen gis yéen la ndax moom nee na du magum xamoon naa ko magum waxoon naa ko laa moom Alioune Ndoye li ma si jaaxal ñaari parti socialiste wala ñett sax Barthélémy Dias parti socialiste famille boobu la bokk Bamba Fall parti socialiste famille boobu la bokk kii nga xam ne moom mooy Alioune Ndoye famille boobu la bokk parti socialiste kon xeexu socialiste yi la foofee nga xam ne rek moom moo di ca diwaanu Dakar ñu dem ci yaas maa la ko ñaan rek jëm ci l'observateur ak l'enquête bi nga xam ne daf ko def ci li nga xam ne mooy volet volet daal tax na ñëpp ñu ngi volet fu mu nekk volet xaw ma ñi koy utiliser il paraît daal benn dose la boo xam ne boo ko jëlee moom da ngay volet yaa ngi si jaww ji yow di volet da ngay dox nii mais yaa ngi volet doo nelaw te moom sa appétit dafay appétit sexuel bi moom moom da ngay dem rek waaw volet daal fu mu nekk nii daal tax na ba ñëpp di volet ñi koy jëfandikoo man nag volet ma mais ñi koy jëfandikoo ñi ngi volet jeex tàkk nag jeex tàkk doo da ngay jeex parce que doo lekk il pare doo am envie lekk doo lekk doo naan doo nelaw doo kon yooyu daal da ngay mel ni rëbboo rek waaw moom da ngay mel ni rëbboo nekkatul nit nekkul ci moom bu demee ba nekk robot nit yi nekkul ci moom. nit yi nekkatul si moom. il paraît que lu mu guddi guddi Mambay noir fumé ngay sol. lu mu guddi guddi da ngay sol noir fumé waaw loolu robot la. noir fumé voilà ki ko jël yaa ngi nekk robot. L'exclusif andi Bougane Gueye Dany def ko poster campagne pour la victoire de l'opposition et la cohabitation parlementaire dafa gis na nag assemblée nationale faw mu am cohabitation dëkkandoo gi ci war moom Bougane Gueye Dany si campagne boobu la nekk nee na nag troisième mandat moom ci boppam moo xar tànku tubayam ne mukk du fi amee. balaa ñuy wax troisième mandat sa troisième candidature moom bañ na ko ba tëdd suuf ñu jeexaleex li nga xam ne moom mooy Odia ma jàkkite bi itam nag ak ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany nga xam ne dafa def 10 recommandations tuddee que 10 commandements ba nga xam ne lu mu si jublu moo di loolu rek war na doy ñu bañ a 10 commandements yu nga xam ne day bañ loolu ne 10 commandements yooyu bu ñu ci bàyyee xel loolee rek doy na ngir troisième mandat troisième candidature bañ a am ci président Macky Sall nee na nag single bi taxawoon na da doon xool ban baat moo koy way alors gis na baat bi koy way moo di Queen Biz moom instant bi li ko doy sëkk moo di liñ ko do redressement xam naa lañ ko jox 41 millions moom nag Queen Biz nee na moom xanaa bu ki ñu jox redressement mooy ko am 41 millions amul 40 millions amul entreprise bu nga xam ne war na mën a tax ñu laaj ko lii loolu nag moom nee na amul du ko fay parce que ne koo fay ndaxte amu ko Queen Biz nag yaa dugg ci politique ate fu mu nekk nii mais war na mën a yomb ci moom et puis waaye yeewi bu ñu defee lancé benn cagnotte rek comme ñoom aay nañ ci et puis lu ëpp 40 millions man na ko am daal di koy fay dem ranger waat nekk ci rang yi donc Queen Biz bu la am dara looy tiit gars yi dañ la ubbil cagnotte nga fay sa yëf Bougane Gueye nee nag am na waykatam donc waykatam léegi Queen Biz la pour mu génne singalu di commandement yi nga xam ne moo tax ñu bañ a nangul président Macky Sall lii mooy troisième candidature am aca Yacine kon mën naa dem directement li gën a fës si xibaar yi Njombe la am sa Thiès benn dëkk ñaari gaar cité Senghor dalub juma Murit moom moo daal di wadd ci kaw nag ndongo yi doon jànge foofee arab ñaar ñoo sa ñàkk seen bakkan kenn si jël
si ay gaañu loolee nag mi ngi am ci ab daara bu nga xam ne nii mënees nañu wax ne jamono joojee ndongo yi ñu ngi doon jàng si teewaayu ko seen sëriñ ba sa université Gaston Berger bu Saint-Louis at étudiants yi nag jamono ji takk nañu jóg dajale nañu seen i bagage tàmbalee ñibbi seen i kër lépp nag bawoo ci dogal ba nga xam ne dafa directeur bu CROUS moom moo ko jël jëm rek tëj li nga xam ne moom mooy daara ja membre yu coordination des étudiants ñoom ci boppam amal nañu niki démb ak janox taskatu xibaar yi rawatina jàngalekat yi ci wàllu politique Mbàkke moom coalition Yewwi Askan Wi tasar la def la ko waral moo di leader yi ci boppam ak mouvement yi nga xam ne ñoo si tënk woon ñu ngay sàkku ñu boycotté liste départementale ba ani li ko waral tey nag moom nee nañu boo xefee dinañu sànni lacrymogène parce que mënuñu ñu ne woote rendez-vous 6h30 di démarrer ay 6h35 6h40 6h30 la ñu démarrer donc jag ba wër jarul nga ñuy sànni lacrymogène voilà tey jii xam nga ak taw mi c'est normal yenn retard yi daal di am da nga koy comprendre rek. waaw man ñu ngi fii rek. waaw ñun bu ñu démarré 6h50 sax xam nga ne dañuy xaar. parce que les Sénégalais ñun la ñu bëgg te pila matinale mooy seen matinale. ñu ngi fii rek te foog ngeen jël seen dose matinale voilà. bu baax na képp nga xam ne yéen ñoo ngi jàkkaarloo ñun ñi ci gargot yi ñi ci bus transport en commun yi waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci géej ci sama mbokki mool yi ak ñi nga xam ne sax tey jii si ndox mi la ñu yeewu ñoom it mën nañu ñu ngi ñuy topp ba ci ñiy def examen BFM. examen tout à fait baccalauréat bi ñuy féliciter képp ku ci génne parce que apparemment résultat yi ren yi baax na. ate ñu koy door ak yéen kaay groupe des médias tribune dafa ñëw ci taw démb bi nga xam ne guléet nag mu wàcc démb ndox mu ni toll ci nawetuk ren ji moo tax nag dégâts yi tàmbalee bari nee nañ boo doxantoo sa Thiès da ngay Dakar da ngay xuus si ndox mi Thiès benn dëkk ñaari gaar da ngay xuus si ndox mi sa Kër Massar également da ngay xuus si ndox mi am na si ñoo xam ne sa bu ñuy génne ñi def canoë kayak loolu ñuy wax noonu compétition boobu am ñoo xam ne genre yooyu la ñu yoroon pour bëgg a génn bu ñuy génn alors ndox mi bari woon na lool fii nga xam ne moo di diwaanu Ndakaaru banlieue bi Thiès Kër Massar yéenekaay bi dikk na ci waaye ñu samp aw laaj jëm ci liggéey yi nga xam ne dañu ko sumb ba noppi te parewul fii ci diwaanu Dakar BRT bi gas ci Kamba yu nga xam ne ni bari na lool loolee nag ñu ne yokk na ci xar mi karaw si li nga xam ne moom mooy taw bi wax na gàllankoor yi nga xam ne askan wi doon nañu ko jànkoonteel démb askan wi nag ñenn ñi xala nañu mere état wala ñi nga xam ne ñooy autorités yi nga la woon liggéey bi ndax nag liñ doon wax ne kon jël nañu seen i matukaay liggéey bi ñu ngi koy amal dinañ ko amal te taw mi nag du andi benn gàllankoor ndax nag taw mi bu ñëwee am na ay solutions yu ñu teg waaye nag dafa mel ni solution yooyu des na yëngal yéenekaay bi dikk na ci 766 milliards xam nga plan décennal la ñu waxoon. alors plan décennal bi lu mu dee ma ne sañu wax ne 766 milliards dugal nañ ko ci. ani 766 milliards yooyu ban résultat la joxe ndax nag démb boo duggee ci Kër Massar si banlieue bi di nga laaj koppar bi fu mu dugg. dina mel ni rek nga jël bekk suukar sànni ko biir géej dafay seey rek waaye du masa saf suukar. alors xaalis bi tëmbal nañ ko ci ndox mi ana résultat bi mu andi terewul bi mu tawee ba léegi ndox maa nga tagatémbe alors yéenekaay bi dikk na ci benn pàcc ci autoroute bi nga xam ne mooy fi tollox Patte d'Oie dafa pëtëx gis nañu ko ngandam kàmb la def en tout cas yéenekaay bi ñëw na ci ba tey nag Bougane Gueye Dany xam ngeen ne démb moom ci campagne am bi nga xam ne dafay bañ troisième candidature wala troisième mandat bu président Macky Sall moom Bougane Gueye Dany démb ci taw mi ba mu tawee ba noppi ñu bëri ñu ngi naan xanaa na Bougane tey Bougane moom au moins tey dina noppaleku ndax ndox mi mais déedéet foofu la gën a mën a xuusee dem sa Kër Massar dugg ci cité yi nga xam ne ndox mi ngi fa tagatéem ba léegi Bougane fa la xuus démb foofu nag la mu jéem na ko lool te metti na ko yëkkati na xaalis bu takku jox leen pour jàppale leen ko waaye it moom ci boppam nee na du ñu bàyyi mu sedd ndax xaalisu askan wi la sama xaalis Léopold Tamba xaalisu Yacine Mame Sidi Bakary ak sénégalais bi nga xam ne mooy jaay gerte caaf ci mbedd mi la ñu dajale yóbbu ko foofee sa Kër Massar muy plan décennal bi te ba fii France daal di xëddeen nee na nag dinañ porter plainte mbir yi ñi nga xam ne ñoom la ñu dénkoon liggéey bi ndax nag neexul ba neex waaye mbir yi trahison lay niru trahison la ndax dañu jël seen yaakaar sunu yaakaar jox leen ko mu jëwul fenn ba léegi ndox maa nga sa banlieue xam nga lu tax ma ne dëgg la parce que tout simplement 766 milliards boo ko investir te jurul jeexital la plupart du temps il faut nga wax ak askan bi nga gindi leen ci naka la demee déjà li ñuy wax ne que ne peut-être que intempéries yi mooy am il faut que ñoom jël nañu matuwaay mais intempéries bu amee day am aux États-Unis même point dañuy dagg donc ça veut dire ne que li ñuy wax noonu ñoom bir na leen ni mbirum yàlla rek la intempérie parce que yàlla mooy wàccee tawam donc noonu la demee mais suñu waxoon dëgg rek mooy du ñu nekk ne déedéet jël nañu ay matuwaay yooyu mënta jël parce que taw moom kenn mënu koo dëkku waaw wax dëgg ak yàlla ji ubbee ak te mënu koo gàttandu mu mel ni it coow am na si diggante benn taximan ak li mooy benn
cag ba faatu am sa loolee démb si alxames yi taximan bi dafa mujjee faatu ci xeex bi doxoon seen diggante retraité yu Dakar Dem Dikk nee nañu nag nañu leen fay seen xaalis démb xam nga ne ñi doon liggéey ci dem si yàlla ama Sénégal SIAS ak Madani si ñu ngi ko doon dégg suñuy xibaar ñoom ñooy laaj lu toll ci 13 milliards xaalis bi nga xam ne nee nañ nguur moo leen ko yore loon te président Macky Sall bu muy wut deuxième mandat moo fi doon wax ne boo leen ma falee 2019 boo leen ma falee bu ñu ma falaatee loolu dinaa ko éponger mais ba léegi koppar baa ngi tege xaalis bi ñu ngi ñoom ci boppam ñu ngi laaj li nga xam ne mooy seen xaalis tey nag 48 millions le retraité yu Dakar Dem Dikk di laaj ndax nee nañu seen xaalis la majjaalu ñu yalwaanu ñu ñoo ko moomal seen bopp ñoo ko ñàkk nañ leen ko jox 48 millions jëm nag ci mort par balle bu Idrissa Goudiaby mu mel ni kon résultat yu autopsie bi nga xam ne def nañu ko ci néewub Idrissa Goudiaby ci manifestation Yewwi Askan Wi jàppale ne kon ñoom nag Ousmane Sonko démb ci page Facebook am wax na ne kon résultat yi ñu am ñoom mooy di Idrissa Goudiaby mi bal la ñu ko sox mu faatu en tout cas ñoom loolu la ñu génne ci seen li nga xam ne moo di seen autopsie ñu jàll ba tey ci Bougane Gueye Dany xam ngeen ne moo ngi woon ci banlieue bi doon sa xuus grand place daal dina si ñëw Bougane porte plainte à l'international contre Macky kon nag moom xeex bi daf ko jëlal utal visa jëlal ko roplaan bu jéggi frontières yi ba mu demee ca Kër Massar gis na ne kon faw nga xuus boo bëggee yegg ci askan wi donte nag am na benn programme d'urgence bu ñu fi tegoon def ci ay milliards yu sakkan waaye terewul da ngay xuus rek Bougane Gueye xuus na dem fekk ji sinistre yi maanaam ñi loru ci mbënd mi léegi nag nee nañ ambassadeur des inondations ñoom ci bopp moom mën nañ ko déclarer ambassadeur des inondations moom it mënees nañu wax ne moom mooy député du peuple fu mu nekk nii donte nekkagul assemblée nationale ndax bi taw mi wàccee dagg na ay yitteem donte mi ngoon si campagne. le député des engloutis. député des engloutis. mooy ñi nekk ci suuf ñi nekk ci ndox mi. voilà moom ci boppam dem na fa l'ambassadeur des inondations en campagne sous les eaux kon nag démb dem na fa te yàgg na ko def parce que depuis seen action. ñu ngi koy fàttali boobu ñoo ngi woon Médina. depuis seen action je pense que seen action si loolu la démarré sax boobu maa ngi woon bureau bu Tëngéej bureau bi mu jégi lu nekk lañ fa andi nit ñi jàppal ma jàpp gi et puis ñu génne xaalis bu bari moto pompe yu bari dugal ko ci ndox mi alors kon dugguleet buñ gisee Bougane Gueye Dany démb xuusaat si ndox mi démb dem sa Kër Massar donte si campagne la nekk ñaawlu décor ba nga xam ne moom la ñu fa gis président Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp nee na xeex bi nag du yem Sénégal il faut ñu xeex bi ñu yóbbu ñu internationaliser ko parce que mënul nekk rek xeexu Sénégal parce que yàgg nañu xeex Sénégal fii mbënn bi te amul solution donc nag xeex bi dañu koy yóbbu biti réew mais moom it il faut mu xeex ak biiram bi naka toj moom it saa su mbënn amee ñu yëkkati lu tolloog ay milliards et milliards def ko ci benn gox te gox ba tey amul benn changement c'est-à-dire Léopold Tamba parfois tamit il faut qu'on se dise la vérité tu te poses la question de savoir ana véritablement xaalis bi fan lañ koy def am na ñoo xam ne certainement boo moytu ci mbënd bi la ñuy profité pour jël seen loxo di def nii di xaar ndax xam nañ ni que ni bu mbënd gi ñëwee moom xaalis dana dugg de leur côté te duñ ko def ca la fañ ko war a def parce que en réalité dëkk bu ndóol mel ni Sénégal boo génnee ay milliards nga investir ko te amul benn jeexital ça pose problème parce que tamit argent bi xaalisu réew mi lu ñu koy utiliser su dee par exemple sur des ay infrastructures yoo xam ne yu taxaw mais am na ay infrastructures yoo xam ne dañ koy utiliser mais la plupart du temps quelques années après nga gis infrastructure bi amul benn dayo amul benn solo donc ça veut dire que il faut que ñuy xoolaat li nga xam ne moom la ñuy entamer yenn travaux yi ñuy def tamit il faut que ñu mun cee am gis-gis bu leer balaa ñu koy entamer parce que li ngay gis ni à Kër Massar xaalis bu bari lañ fa dugal mais gis nga ne que amul benn évolution c'est presque comme si rien n'a changé c'est vrai am na yenn partie yoo xam ne jag na waaw am na partie yoo xam ne jag na mais am na partie yoo xam ne jagut mais tamit xaalisu réew mi moom boo koy utiliser il faut ngay rendre compte peuple bi parce que c'est leur argent du sa xaalisu bopp. parce que am na liggéey yoo xam ne boo koy def di xaar résultat immédiat nii jàpp ne la ngay def du baax maanaam ngay liggéey. pour tey mu solution am tey saupoudrage ngay def maanaam liggéeyu façade rek ngay def alors que góom baa ngi ci biir ba léegi bu fekkee nag da ngay liggéey dëgg pour bëgg dëgg am ci ay résultats pour ay années ci ginnaaw. maanaam ay at yu nga xam ne su génération yi di ñëw da ngay liggéey pour say sët da ngay liggéey pour say doom donc da lay jaral nga jël sa temps étudier ko lépp lu mu laaj nga def ko ngir nag ëllëg bu liggéey bi pare ñëpp xam ne lii moo doon tax
li njariñ bii moo taxoon nga soobu ci liggéey bi te lii moo taxoon mu yéex mais malheureusement fi dañuy jël liggéey da taf ko yëngal. def ko on peut pas tout le temps parler de Dame Nature ndax dégâts collatéraux yi chaque année mu am bu fekkoon ni xaalis ba def nañ ko fañ ko war a defee kon defee naa ni Dame Nature daam naam nag dana ñëw wante du def dégâts yu énorme. Dame Nature chaque année mu def ay caprices et tout dépend tamit ci entreprise yi ñuy sollicité. parce que am na entreprise yoo xam da nga leen di solliciter mais ils ne font pas le boulot. liggéey bi ñu leen sasoon duñ ko def. waaw suñ leen ko sasee dañuy ñëw gëm loo leen nii ñi nekk mën nañ koo def mais alors que amuñu kii bi amuñu perfection boobu pour mën a entreprendre travaux yooyu la plupart du temps da ngay gis ñoo xam ne dañ leen di soumettre ñoom ñu nekk ci entreprise ba pare commencer liggéey bi mais liggéey bi du mës a sotti wala day am ay défauts te état bi léeg-léeg nag mu bàyyi noonu. ay travaux inachevés la ñu gis moo xam fii ci Tëngéej wala Tëngéej boo fa demee suñu pont bi ñu doon tëj canal bi ba léegi mënul fexe ba tëju askan wi sonn nañu lool boo demee fii ci Dakar Ndiaye BRT bi délai bi ñu joxoon est-ce que weesu ñu côté ba léegi chantier baa ngi fi. te bokk na ci li gën a lor askan wi. En tout cas, il est important de faire un audit comme on le demande il est très important. yàgg nañu sax koy audit mais ba léegi France daal il est temps nag il est temps ñu def benn audit bu nga xam ne nii ñëpp dinañ xam ne koppar bi fii lañ ko dugal bu jaree ay sanctions ñu xam ne ñii la ñuy sanctionner une bonne fois pour toutes ñu jóge ci coowal mbënd mi parce que Dame Nature chaque année mu def ay caprices am mënul ñàkk taw moom chaque année soit ndox mi day bari même bu bariwul ci am na fu muy yebbalee day sonal ñooñu donc quel que soit alpha Dame Nature dafay def ay caprices am te surtout ñun nga xam ne ndox ñu wër waaw ndox ñu wër voilà loolu mënul ñàkk alors le mandat dafa ñëw ba tey ci Bougane Gueye Dany mer na ba futt nag nee na dina porter plainte contre l'état du Sénégal waaye xeex bi sa biti réew la koy yóbbu sa Tiwaawan wàllu nee na ñu nag bie boo ñu xam ne Dakar du saf ñaari yoon foofee nga xam ne moo di sa Tiwaawan yeewi wàllu day dañu koy récupérer dañu koy jëlaat foofee sa Tiwaawan xam nga Demba Diop si moo gañoon ci local yi alors lu mu ci manti doon ñoom nag nee nañu bii nag bie boo ñu xam ne yeewi wàllu taxaw nañu récupéré foofee nga xam ne moo di Tivaouane ñu dem ci Dakar Times laata ñu dem ci Dakar Times sax dañu dem ci l'exclusive ba tey askan wi ak nag ñi nga xam ne ñooy mbënd mi si banlieue bi Bougane na fa waaye nag boo demee sa Médina nee nañu Messi wane na fa dooleem muy Cheikh Tidiane Ba démb nag moom nee nañu neexul ba neex mais dajale na Médina gi yépp nag te def na la ca war Médina yëngu nag nu mu masul yëngoo ba noppi it gis ne nañu kon foofee moom Cheikh Tidiane Ba dig na président Macky Sall ne ko fii moom xam amal feneen mën nga xalaat feneen mais fii moom mat na ba noppi donc lii kii daan wax nu mu tudd Abdou Diouf ba mu daan campagne fii mokk na rumbux waaw moom nee na moom foofu Médina mokk na rumbux Cheikh Tidiane Ba Bamba Fall Seydou Gueye ak ñoom ñi fa nekk en tout cas nee nañ président Macky Sall foofee sa Médina moom bee boo sa xel daal tapis rouge la foofu gañe nga ko ba noppi en tout cas lu mu ci man ci doon foofee nga xam ne moo di Sangalkam it Omar Gueye ak Ndiagne Diop ni nga fay nekk di def liggéey bu am solo ci législative yi ndax dajale nañu mboolem chef de village yi imam yeex ulema yi te ñoom nag nee nañu ko foofu tamit sa Sangalkam sa xel na daal de tapis rouge nga fay am da ngay ñëw rek jàll ndax waxtaan nañoo gaañi ba noppi te ñoom imam yeex ulema yi chef de village yi ñëpp d'accord nañu ni kon liste Benno Bokk Yaakaar la ñuy àndal en tout cas alerte l'exclusif moo joxe boobu information avis de tempête sa Matam Sonko ñu ngi ko fay xaar nag foofu Matam titre foncier bu président Macky Sall la alors Matam fii nga xam ne mooy Sédhiou Farba Ngom fu mu nekk nag Farba Ngom mi ngi def kéem kàttanam ngir waaye kii di Ousmane Sonko bu fa ñëwee ñu bañ koo teeru mu bañ a am comme teeru buur quoi en tout cas nag Ousmane Sonko nee na que di nga xam ndax titre foncier boobu yaa ka signé am déet maay dugg Matam askan wi teeru ma ni ñuy teeroo buur nga xam yow Farba Ngom ndax yaa moom Matam ak déet bu fekkee yaa moom Matam jàppal ne fëkk naa ko ci yow te boobaa locataire nga fay doon en tout cas diggante Ousmane Sonko ak nag Farba Ngom combat bi tey la ñu ngi toog di xaar mobilisation bi ndax Matam dinañu teeru kii di Ousmane Sonko am déet li ci kanam raw li gët yéenekaay bi dikk na ci ñu dikk ba tey ci li nga xam ne moo di laas ak Dakar bi nga xam ne ak banlieue ndox mi sakkan na fi lool démb askan wi ñu su bëri demuñu liggéey wala ñenn ñi dañoo tardé wala foo daan jël taxi ndey demee dañuy waxtaan muy jógee këram di liggéey si di ñëw foo xam ne 2000 nga daan paas taximan bi ne ko 5000. waaw jógee technopole rek ñëw fii alors taximan sax dañ ci yëkkati li nga xam ne moom mooy njëkk yi yokk nañu ko début d'hivernage catastrophique voilà loolu la ñu ne meeku hivernage bu nga xam ne ni nawet bu nga xam ne door na ci anam gu jéggi dayoo metti lool ci askan wi ñu dem ci Dakar Times
Dakar Times dañu jëm ci diggante 2017 2022 dafa def ab xayma ndax xam ngeen ne kon ci diggante juróomi at yooyu rek. député bu si nekk fii ci assemblée nationale. sa oto naan na lu toll ci 12,510,000 carburant bu ñu koy xamee ci xaalis député bu si nekk oto ba nga doon dawal carburant ba ca dem te si xaalisu askan wi jox nañ la ci 12,510,000 njëgu carburant benn 78 millions yu nga xam ne nii sa salaire ci diirug 5 ans yooyu 40 millions yu nga xam ne nii moom la ñu jëndee sa oto xam nga ne lii moo tax kon suñu député ay seen bopp di dem assemblée nationale. juste koppar bi nga xam ne moo fi nekk yow doo jënd ci carburant 12,510,000 kuñ ko jox carburant si diirug 5 ans mooy loolu am na si ñoo xam ne sax koppar mën nañ ko récupérer pay dem weccee bon bi xaalis lii nga xam ne mooy 78 millions de salaire. oto 40 millions. lii moo tax tey ji député yi di xuus si ndox mi lii moo tax tey ñuy saagante di tamante ndëm di defante ndax lan dem assemblée nationale au lieu ñu nekk des députés du peuple du mën a ñëpp nag du mën a ñëpp am na ay députés du peuple mais am na ci ay députés yu nga xam ne nii tàccu la ñu fay nekk ak nelaw bu doon sax askan wi ci boppam ñu leen di fay te taxaw lu ñu fa askan wi waaw bu doon sax ñoom ñii li ñuy doon xaar ci ñoom def nañ ko ci assemblée nationale suñ leen joxee sa 130 millions mérité nañ ko. mais le problème mooy est-ce que mérité nañ ñu jox leen 130 millions. parce que ka fa nekk pour dañ leen fa yóbbu pour ñu toogal fa askan wi mais ñoom ku ci nekk sa chef ngay toogal donc gis nga ne ñoo xam ne waa Yewwi ñoom it doon ñi ngi ak Sonko ñëlee ñi ngi ak Macky Sall noonu te alors que dañuy fàttali ni que askan wee leen fa yóbbu donc li nga xam ne moom lañ leen di fay ñoom xam nañu ne yeeyewuñu ko. parce que 130 millions ci benn année ci benn député ça veut dire ne que xaalis la bu ñuy sànni la rek. parce que ñoom ñoo ciy jëriñoo looloo tax tamit mu jaral leen ñu ciy reyante. moo tax anta lu mu ci manti doon président Macky Sall nee na tuuti wax jëf lu bari moom nee na boolew ci wax liggéey lay def boolew ci benn détail moo tax démb réceptionné lu toll ci 33 bus interurbain moderne Dakar Dem Dikk defaraat na kon ay busam am yu bees yu ñëw 33 yu nga xam ne nee nañu dañuy dem léegi ba ci biir yeneen région yi fii ci biir réew mi ngir mën di desservir foofu lu mu ci manti doon nee na moom liggéey la woote wax waaw exercice de rattrapage lay def. voilà fu mu nekk nii daal moom nee na liggéey la woote boole si benn coow le soleil moo ko rek. merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye merci beaucoup grand Billy Diouf depuis Suède ak yaayu fili ñu ngi leen di ziar bu baax a baax dañuy jàll. c'est que Léo miinagul Léo da ngay toog ba buñ defee commentaire yi da ngay toog ba commentaire yi wolof bi passé après nga daal di rek aywa nañ jàll ci xibaar yi léegi. ayca ñu jàll ci lii gën a fës si bi la jotaay yu xibaar moo di taw yu métti yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ni ki démb fii ci diwaan Dakaru njiital gëm sa bopp ci campagne bi nga xam ne moom la sumb jëm ci bañ 3e mandat pour président Macky Sall demoon na foofee sa Kër Massar foofee la mu fa gis métti na ko lool ndox mu sakkan wa tax na mu yëkkati kàddoom di xam ne kon nag bien boo ñu xam ne dana porter plainte nguuru ko Sénégal yóbbu mbir yi fa ma xam ne noonu benn sa biti réew daañ waxtaan it li nga xam ne moo di mbiru fukki bébé ak benn yi nga xam ne ñoo faatu woon. affiché sur YouTube Mame Mbaye. voilà gannaaw ba mu nuyoo sama mbokki mool yi ndax fajar gu jot dañ ñuy teewlu. maanaam Léo dina ne Mame Mbaye lan mooy problème ak moom. mbokki mool lañ man alab lébu 100% lébu. voilà ñoom dañuy nekk biir géej saa su ne damay jot seen i message ñu ñuy wax ne biir géej lañ ñuy dégloo loolu dafa neex ci xol ñi nga xam ne ñoo nekk ci gargot yi trans waxtu wi bu rendez-vous ngir mën a jël la bonne information jagleel ko yéenekaay yi li mu xëy fésal ñu koy door nag yéenekaay yi yaax nag yéenekaay boo fi daanoo du baax ci yow de comme damaa ngi commenté sport mu may ree quoi mu ne léegi xam naa Mame Mbaye sport man damaa yéemu sax man. may wax si sport bi Yacine affaire bi daf koo yéem. damaa yéemu di. manuma dara ci football nag mais xam naa ci. non da nga def ma xamul dara ci sport sax. ma ankay. mën naa dara ci sport jërëjëf Yacine yéen a kaay groupe des médias tribune la ñu koy dooree Bougane Gueye Dany fu mu nekk nii nekkul candidat waaye nag moom ci boppam la muy def bëri na ci ay candidats yu ko deful wàcc na si terrain bi fekk ji askan wi xamle jox leen la bonne information moom nag li mu jàpp ni kon comme bonne information li mu jàpp moo di kii di président Macky Sall waru fi am 3e mandat alors loolu moom mooy campagne am foofu lay battre campagne wàcc na ko door na ko démb nag wàcce woon na fee nga xam ne moo di sa Pikine jàpp jàmm gën ba mu yeggee sa jàmm gën
la mu fa yëkkati ne ay xibaar moo di lu ko gën a metti moo di maire bu Diamaguène bi ci boppam moo ko wax ne dafa noppi woon ngir jënd ay moto pompe jox ko askan wi waaye gouvernement bi ci boppam moo ne ko mukk du ca dal alors ma jàpp ne kon bu fekkee nag askan wi rek moo leen tax a jóg kii di def pour askan wi yow boo mënul def bàyyil keneen def ndax askan wi ñoo ciy jariñu alors kon nag waroon nañu ko mën a bàyyi mu jënd ay moto pompe loolu buggaan ngi dañ def ko naxarlu ci yéenekaay bii di groupe des médias di tribune njiital gëm sa bopp nag nee na fu mu nekk nii xeex bi moom ak Macky Sall loolu doonatul sax lu ñuy laam-laamee grand combat la ci soxlawul sax mbapat te dina ànd ak moom dana ko topp xeex ko ba si cëppaandaw ko ndax xel xalaatul président Macky Sall di fi am lii di 3e mandat wala nag mu fiy samp 3e candidature am moom Bougane Gueye Dany kon xeexam foofu la ko jëmale ñu jëm ba tey ci li nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias moom nag dafa dikk la mu xam le moo di fonctionnaire yi yu ci bari yu nga xam ne ni impôt et domaine ay agent yu impôt et domaine yi nga xam ne dañuy jékki-jékki rek nekk ay milliardaires tabax yi fi saf par ciment ñoo ko moom étage yu guddi yi ñoom ñoo ko moom kër yu bari ñoom ñoo ko moom ay agent yu impôt domaine nee na nag ñoom ñëpp ay milliardaires la ñu loolu nag moom nee na dina moom Barthélémy Dias nee na ay sàcc la ñu moom daf leen tuddee ay sàcc waaw Bart nag am naa ci ay xarit. waaye ci peggam am na xarit boo xam ne tamit impôt et domaine la ñu. waaw c'est vrai Ousmane Sonko moom ci pegg gi waaw am na koo xam ne xaritam la te ñoom. waaye nekkatu fa nag. waaw nekkatu ko waaw. mais dafa kon bokkatu sa. waaw bokkatu si. aja Queen Biz moom dafa génne woon di weddi ne kon nag redressement bi ñu ko andil moom ci boppam dañoo juum. ndax moom amul benn entreprise bu nga xam ne nii war naa mën a tax ñu koy andil redressement ñoom nag moom nag tontu nañu ko. administration bi tontu na ko ndax nag xamal ne kon ne am nga NINEA buy wane ne kon am nga entreprise te jot nga ci def ay activité redressement yónnee nañ la ñaari yoon bataaxal bi wane ne war nga am loo fay donc boo ko fayul bul jël ci bul jaxase askan wi bul wax lu amul waxal dëgg gi moo gën nga taxaw di yuuxu moom nag xam naa moom dafa jàpp ne ni mu duggee ci arène politique bi moo tax ñu andil ko redressement lu mu ci manti doon atte bor fay Queen Biz nag moom nee na yorul sax faf 40 millions bay wax 41 millions yu mu war a joxe moom ci boppam yéenekaay bi dikkaat na ci tontuk administration bi accident bi ñu doon wax sànq nee nañu lu mu gàtt-gàtt fukk ci ay doomu aadama faatu nañu si ñu si bëri jëli si ay gaañu-gaañu mu di benn camion frigorifique bu mbëkkanteex benn car Njaga Njaay bu nga xam ne ni ay soxna yu jëndi woon légume bay dellu si ñoom ñoo mbëkkante ñu ngi may wax sax ñu si bëri ñu ngi jaayee marché bu Tëngéej ak bu Caaroy metti na nag ay soxna ay miina daan doole demoon jënd ji ngir daan seen doole mën a demal seen bopp ci wàllum koom yàlla jël leen ci bii la façon en tout cas ñu ngi koy ñu leen di ñaanal yàlla ñi nga xam ne ñoom ñoo ci lorule yàlla may leen xol muñ ndax metti na dool acca démb yaa ngi si doon def taxaw seetlu Léopold Tamba mu di 1000 milliards yi nga xam ne dañu ko dugal ngir xeex mbënd mi plan décennal bi kon nag nee nañ plan décennal boobee nga xam ne def nañu ko ba léegi nag audit bi la ñuy xaar 1000 milliards dugal nañ ko 1000 milliards nag foo ko dugal wax fa dëgg neex yàlla bu tawee ndox waratu fa taa ci yoon bu tawee ndox waratu fa taa buy taw moom ndox mën na fa nekk mais bu taw mi arrêté rek ndox mi dafa war a dem 1000 milliards moom fu ñu ko dugal war nga cee mën a teg bët ndox si boppam waratu fa taa en tout cas yéenekaay bi dikk na si ñu jàll ci Walf Quotidien bilan mi parcours bi législative yi campagne bi nga xam ne ay ñu si bëri dañ ko doon campagne yu grand théâtre lañ ko def mbirum comédie ndax nag soit mbirum comédie wala grand combat arène nationale parce que ñenn ñi arène nationale la ñu déclaré ndax dañuy nekk ci campagne bi saagante tamante ndëmm ak xeex exact ñenn ñi nag moom mbirum comédie la fecc la ñu fa nekkee ak xumbaay bi ak mumbaay mi mais am na suñu nga xam ne ni nag wax fa dëgg neex yàlla ñu ngi joxe seen programme buñ demee ci askan bi wax leen lu doy waar ci Sénégal mooy maanaam li ngay wax nii c'est-à-dire campagne boo ko xoolee sax da ngay ne est-ce que politique yi maanaam ñi ngi joxe ay exemple yoo xam ne ndaw yi nga xam ne ni ñu ngi leen di seetaan est-ce que ñoom li war seen li nga xam ne seen responsabilité mooy maanaam def benn campagne boo xam ne en toute conscience de chose du am saaga du am yenn wax yuy ñaaw parce que kii la rek maanaam xëccante la rek waaye du xëccante boo xam ne dañuy dóorante di waxante lu ñaaw loolu daal moo ñaaw ci li nga xam ne mooy campagne bi saagante bee xasante bee tamante législative yi ci réew mi quotidien nee nañ soo moytul nag askan wi ci boppam du ñu dem voté ji en tout cas loolu la ñuy ragal parce que askan wi peut-être amaguñu la bonne information wala waxaguñu leen lu jar ñoom ñu war a jóg dimanche dem voté ji quel que soit alpha lii gën mooy seen benn arme ngeen am mooy seen carte électeur coow li ngeen di gis nëpp tamante dëmm beex saagante bee xasante bi yëpp benn arme la mooy seen carte électeur yéen a mën a changer affaire yi boo leen bëggee assemblée nationale soppeeku yéenay dem voté ji boo leen bëggee maanaam bennoo am majorité yéenay dem voté ji boo leen bëggee opposition bi am majorité yéenay dem voté ji yéen sénégalais yi yéen a yor arme bu baax bi
kàddu gu baax gi jaasi bu baax bi mooy seen carte électeur boo leen ko xamee rek boo leen toogee seen kër demu leen voté ji c'est parce que ci boppam xamu leen valeur u carte électeur bi ngeen yor bàyyi nañ ci xel bu baax waa bokk gis-gis nag weddi nañu waa ànd sàmm jikko yi ndax nee nañu dañoo bañ signé seen mémorandum ñoom weddi nañu ko ba mu set accueil triomphal pour Sonko et Barth foofee sa Kanel ak Ourossogui le quotidien moom dafa ñëw ci Benno Bokk Yaakaar jëm ci criminalisation bu homosexualité bi maanaam ñi nga xam ne dañoo wax ne dañ bëgg mbirum borom ñaari tur yi ñu daal di koy criminaliser ñoom waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu loolu nekkatul débat ndax président Macky Sall lu mu ci wax ku mu doyul dootoo amati si lu la doy moom ci boppam nee na tant que moo ngi nekk président de la République fii ci réewum Sénégal xel xalaatul ñu ko fiy daganal kon nag keneen ku ko jël bëgg ko def débat kooku wax fa dëgg neex yàlla da nga bëgg a waxtu rek waaye moom li mu wax moom ku mu doyul amul leneen lu nga xam ne war na laa mën a doy yéenekaay bi waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ni la ñu gisee ci yéenekaay bi di Le Quotidien caravane bu yeewu meeting sous tension ca Matam kon nag Matam nañu teertoo ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko yéenekaay bi dikk na ci ñu jàll ba tey ci li nga xam ne rek moo di l'exclusif campagne électorale en prélude aux législatives campagne électorale baa ngoog mu ngoog mu mel ni kon saltan bu Benno Bokk Yaakaar ndax nag fu mu nekk nii campagne bi ndox mi da cee tuuru ndox mi tuuru na si cere ji en tout cas yéenekaay bi dikk na ci ndax ñu bëri dañoo jàpp ne taw mi ak njombe yi ci am mën na andi ay gàllankoor campagne li nga xam ne moom mooy waa Benno Bokk Yaakaar Parcelles Assainies dafa mel ni dafa buddee Amadou Ba loolu laaj buñ samp la nag bu fekkee nag dañoo bëgg jël Dakar ba noppi Parcelles Assainies wan ginnaaw Amadou Ba ak lu mu nee nañu lu muy pesé parce que Amadou Ba apparemment kenn déggatu ko li ñu koy dégg léegi bariwul moom ak Abdoulaye Diouf Sarr en fait moom il n'est pas très politique waaw il n'est pas très politique mais c'est comme ni nga waxee rek il était en dormance mais defe naa dellu si bi ba léegi yeewoogul aca kii nga xam ne nag moom mooy Ousmane Faye mu ngay dànxaafu nee na opposition boo xam ne amul programme opposition boo xam ne lan mooy programme am saaga ak xasante ak tiitalaate ak woote guerre moom Ousmane Faye moom moo ko xamle moom dafa gis ne opposition bi amul li nga xam ne moom mooy programme lu dul loolu moo nekk seen programme ñu jëm ci critique abstention intention de vote ak vote sanction aux législatives fu mu nekk ni scrutin yi def fi ñu jëm ni nag wax fa dëgg neex yàlla muy xeeñ ñeexul benn yoon sa Touba ànd falaat Macky wan nañu ginnaaw waa Benno Bokk Yaakaar Ziguinchor Guy Marius Sagna démb yëkkati dafa ay kaddu lu muy sàkku moo di procureur Ismaïla Diallo mu abale jël ay bagaasam daal di dem Abdou Mbaye nag jëm ci mbënd mi nee na président Macky Sall dafa tële li moo xoon ci wàllum location bi amu ci solution nee na mbënd mi ci boppam moom it amu ci solution jafe-jafe yi askan wi di jànkonteel Abdoul Mbaye nee na président Macky Sall amu ci solution fonctionnaire milliardaires yi nag Barthélémy Dias si boppam moom waa agent impôt et domaine la joxoñ baaraam fu mu nekk waa DGE waaw ñu jàll ci l'évidence nee na assemblée nationale bi di ñëw de bien boo ñu xam ne ña fay dem war nañ marqué rupture bi parce que rupture bi nga xam ne chaque année ñu naan chaque législature ñu naan rupture te ña fay nekk arène nationale la ñu koy soppi wala cinéma ñii nga xam ne bu ñu fa demee xeex lañ fay nekk xasante ñii seen i marakis di dem ñii di menacante te puis nee nañu loolu ci boppam moo war a jeex assemblée nationale. ay borom lay tubaab di wax les intermittents du spectacle. ay spectacle rek la ñuy def kase comme grand théâtre assemblée nationale mënoon nañ jël assemblée nationale yóbbu ko. boo ko filmé yóbbu ko ca télé yi booy dinañ ko seetaan te daa ci ree ba comédie show lay ne. waaw comédie show lay ne comme bi daan am seen TV fii parce que assemblée nationale loolu fa am bu ñu nekkee di def plénière ñii ñu ngi nekk seen portable di seetaan seen i Mickey wala seen i film ñee ngi nekk fee di dàggasante ñenn ñi sax du ñu ñëw. parce que dañ daan gisuñu lu jar ñuy déplacé wu alors que c'est des représentants du peuple. kilifa day matal àlluweem. voilà. kilifa day matal léegi dafa dégg wolof de. kilifa dafay matal àlluweem bu ñu la joxee àlluwe da nga ko war a matal lu waay di wuyoo da koy niru. booy yootu mbir ba ñu jox la ko da nga koy matal sëkk. ndax assemblée nationale boo fa demee pour représenter peuple bi la te peuple bi fu mu nekk ni boolu jàmbat lu fees del la ñu enu gox boo dem ak seen jàmbat donc yow boo nekkee député gox ba boo fa demee fexeel ba représenté dignement gox ba loolu lañ soxla en tout cas loolu la gis Bougane Gueye Dany moom nee na aajawul ngay nekk candidat pour mën a taxaw askan wi moom du candidat moom nee na à chaque élection tegal nañ ko ndëgg sa rax fexe nañ ba du bokk ci élection yi mais terewul fa mu tegoon tànkam ba léegi fa la ko teg. te am na lu mu jiitu président de la république. moo di bu inondation bi amee. moo fay jiitu président dafa waroon wàcc. waaye da ko jiitu foofu. da koo jiitu. ñoo ngi fàttaliku daaw président Macky Sall dafa wàccee costume cravate defar ba jekk waaye moom Bougane Gueye Dany dafa ñëw xuus si ndox mi
alors moom nee na moom nag moom mooy ambassadeur du sinistré yi. mu rallier ginnaawam ñi nga xam ne dañoo nekk ci inondation bi. te loolu président ko waroon jiitu. moo sa waroon jiitu. waaw comme nag moom jiitu président Bougane Gueye Dany ko jiitu na ko sa. waaw en tout cas Bougane Gueye Dany nee na pour xeex li nga xam ne moom mooy jafe pour jàppale askan wi si seen i jafe-jafe taxaw leen dimbali leen ci soxlawul ngay nekk. candidat dafa am stratégie nag. voilà nee na soxlawul ngay nekk candidat wax fa dëgg neex yàlla alors fee sa Tëngéej nag Mame Gor Diazaka mer na ba futtu nee na président Macky Sall politiciens yi ngay recevoir nii duñ la wax dëgg gi. nee na Tëngéej ci boppam benn feebar la am benn jàngoro mu di ay responsable politique am ñii nga xam ne ñooy responsable politique yi Tëngéej moo tax ñu yeb Tëngéej ndax buñ matoon li ñu doon Tëngéej weesu na fi mu toll nii te Tëngéej la mu daan tekki démb nga xam ne ku bëggoon gis dëkk bu rafet ku bëggoon feet wala ku bëggoon dem comme ni ngay demee Almadies ak genre yooyu Tëngéej nga daan dem mais ña fa nekk fu mu nekk nii nee nañ defuñu fa tous lu jar lu nga xam ne nii tey nga leen di recevoir donc Mame Gor Diazaka nee na ñii nga recevoir nii dañ lay nax waxuñu la dëgg may nuyu baax madame Mbaye moom nag fu mu nekk nii madame Mbaye Aline Fall Mar Souleymane Doy ñoo joxonte loxo pour téye Rufisque Ouest ma koy nuyu madame Mbaye délégué de quartier Almadies 2 mu ngoog après ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy travaux bu aéroport bu Saint-Louis président Macky Sall nag félicité na ki nga xam ne moom mooy Alioune Sarr jëwriñ ñu dénk wàllum tourisme ak transport aérien nee na ko liggéey bi nga def am na solo liggéey bi rafet na te puis gis nañ aéroport bu Ndar bi ni nga ci taxawoo liggéey ba mucc na ayib te dana suqali gox ba kon nag nee na ko jokkoo njal moom président Macky Sall nee na Alioune Sarr jokkoo njal ba tey sax si la grand place ñoom sama mbokk yi tëngee ci ñoom mu jaxate Moussa bu gàtt ñoom ñoo yor temps yi ki nga xam li moo xam ne moom mooy grand place dafa ñëw ci Alioune Sarr jëwriñ bu ñu dénk wàllum tourisme moom nag ci conseil des ministres bi jàppale na kon président Macky Sall remercier na ko nee na ko liggéey bi nga def am na solo bu sa ministre yëpp defoon ni yow Sénégal kon dépassé na fi ñu toll nii ndax liggéey bi rafet na Alioune Sarr félicité par le chef de l'État ci conseil des ministres ba jëm ci aéroport bu Saint-Louis 23 milliards lañ ci dugal ci liggéey bu mucc ayib nee na ko nag kon Alioune Sarr jokkoo njal moom Alioune Sarr mu ngay xam ne kon yàggatul dara Ourossogui Matam Cap Skirring Kolda yooyu yàggatul dara daañ fonctionnel kon dana tàmbali kon nag moom Alioune Sarr moo nekkoon staru conseil des ministres ba ndax président Macky Sall daf ko jaajëfal ci liggéey bu am solo bu nga xam ne ni def na ko jëm ci programme de reconstruction des aéroports du Sénégal aéroports du Sénégal ñu daal di koy jagalaat defaraat ko su ko defee nag dana yombal dem beex dikk bi dana gën a dooleel li nga xam ne mooy dëkk dendandoo yi kon nag président Macky Sall daal dina ko si jaajëfal moom Alioune Sarr député Souleymane Doy les jeunes pensent qu'ils sont délaissés loolu nag mu ngi ko yëkkatee sa Tëngéej sànq moom laa doon wax Souleymane Doy Aline Fall Mar ak ki nga xam ne mooy madame Mbaye bu Ndeye Ndiaye ñoom nag fu mu nekk nii ñu ngi def liggéey bu am solo foofee sa Tëngéej kon nag Yacine mënumaa jeexal te duma dem ci li nga xam ne ñoo ko moomal suñu bopp ana tribune sport ak sunu gaynde yi sacre bi nga xam ne am nañu ko voilà sànq ma ciy wax Yacine di marié mais le vrai journal profession procureur yi en tout cas samp nañu aw laaj nee nañu ndax ñoom ci boppam seen crédibilité la ñuy joué am déet parce que procureur yi dañu gis léegi dañuy génne def déclaration comme bii passé nii wax ne mbir yi nii la tëddee ñu def contre autopsie bi weddi seen i kàddu donc ñu ne ndax ñoom seen i kàddu jaratina dóor sa doom am déet jëm seen crédibilité profession le vrai journal fa la génne yéeni kaay yëpp daanaka ñëw nañ si jëm suñu gayndey football yi ak ndam li ñu am foofee nga xam ne ci CAF Award bi si juróom-ñaar ci ay nomination yaak juróomi cinq premiers Razia la ñu ko Razia lépp sunu gayndey merci jërëjëf jokkoo njal a jaaraama bu ci des jaay ngeen jëf waaw en tout cas siggil ngeen Sénégal jaay ngeen turu Sénégal fu nga xam ne nii masu fa woon yegg lépp nag day gën a jëm kanam incha allah day gën a jëm kanam ñu leen Léopold nee na day gën a jëm kanam kon nag sant yàlla na gën a jëm kanam si yeneen discipline également nañ Bamba bi nekk Marseille waaw parce que bii bu kii dugal saa bu mel noonu la Bamba dugal waaw kon bii di ñëw moo koy jël championnat bi waaw bii bu rafet sax même chose presque même chose ça veut dire ne que ginnaaw Sadio Mané am na xale yi ñëw non relève bi kay c'est assuré loolu am na solo relève bi c'est assuré am naa rakk ju mën a football Ablaye Ndiaye
relève bi moom mi ngi affirmé wu. looy si de man samay rakk dañoo mën a football man maa mënul football. oui man day merci 8h moo jot 3 minutes nañ jaar ci xibaar yi s'il te plaît. ay ca la gën a fës si bi la jotaay xibaar moo di mouvement national bu policier yi day nekk la retraite fii ci réewum Sénégal ñu ngay fàttali président Macky Sall ay diggéem yi jëm ci application pension retraité yu corps des gardiens de la paix agent de police yi la ñu bëgg nag moo di lu jëm ci camp de garde yeex cité de police yi ñu xaatimal leen ak décret du ñàkk lu ñu wax ne ko ñoom ñoo ko moomal seen bopp ñu àddu it jëmale ci directeur bu ONAS jëm ci taw mi ak ndox mi ak gàllankoor ya mu andi ñoom nag ñeen a jëm ci BRT bi bie ba bu ñuy joxoñ baaraam nañu joxoñ baaraam entreprise yi nga xam ne ñoom ñoo sous-traité liggéey bi ñu pàcc bi ñu jagleel assemblée nationale dañ ko waxtaanee tey jii nag tête de liste nationale yi ci boppam lañ leen di wan ndax bëri na ci ay liste yu nga xam ne nii ñii di battre campagne ci terrain bi du ñooñu ñoo nekk ci liste yi du tête de liste yi alors ñan ñooy tête de liste yi bëgg ngeen ko xam xaar leen ñu ci biir xibaar yi tàggat yaram niñ ko waxee Sénégal ca CAF Award Sadio Mané la ñu jox double ba moom moo jël ballon d'or ba kon nag mu di ñaareel bi yoon ak yeneen yu nga xam ne ci ay raaya jot nañu ko foofee ci CAF Award bi dañ seen ndax Pape Manta Mboum li yéen a kaay xëy fësal ñu ànd Seex Mantulaay ci bundoo yi ngeen taaxir lu ñu xuus si faram fàcce gi ànd Seex